A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sadid lisani nawwir janani safi amani wazid bara'i. Ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di jaajëfal ci Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Di ñaanal bu baax Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké sunu borom yàggal ko fi lool te mandu ko wér. Niki noonu di ko ñaanal Serigne Amdi Modou Mbenda Fall sunu borom yàggal ko fi mandu ko wér. Waaye di ko ñaanal sunu wasila Serigne Abdoul Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq sunu borom yàggal ko fi mu ànd koog wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp ak mboolem xalifa généraux yi kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg rek yal na yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Cheikhul Khadim. Di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barzak yal na yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Niki noonu di ñaanal ñi tëdd ca hôpital ya yal na yàlla wéral leen. Waaye di ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw it yal na yàlla génne leen fa ñu nekk ci barke Cheikhul Khadim. Di ziyaara bu baax Serigne Mbacke yu fay di ko ñaanal suñu borom defal ko ak bëggam. Niki noonu di ziyaara bu baax Serigne Abdoulahi Diop ndongol dongoy suñu jëwriñ di ko ñaanal suñu borom defal ko ak bëggam. Waaye di ziyaara bu baax Sëriñ Alaaji Fay moom it di ko ñaanal suñu borom defal ko bëggam. Di siyaara bu baax mbooleem nag waa Océan FM 98.7 gépp di ko tàmbalee ci soxna Ndey Baguette Fall mi nga xam ne moo ubbi jotaay bi ci suba. Ñoo ngi koy siyaara bu baax di siyaara it waa Bamba jërëjëf tey sëñ Bàcc Masamba ñoo ngi koy siyaara bu baax mu feggoon ak Sëriñ Abdoulahad Diop Xabbaan. Waaye di siyaara bu baax tam waa Salimto di ko tàmbalee ci sëñ Moustapha Dieng borom xam-xam sëñ Maam Cheikh dal dong yi ak sëñ Moussa Niang ak soxna Cabandooy moom Serigne Abdoul Karim Mbacké ñoo ngi koy siyaar bu baax. Waaye di beral siyaar nag waa xidmatu Cheikhul Khadim di ko tàmbalee ci Serigne Abdoul Ahad Diop Xabbaan mi nga xam ni moom laay feggool altine bu jot. ñoo ngi koy siyaare bu baax di siyaare it sama waayu bopp ji Serigne Cheikh Sey Assirou moom it ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax. Waaye di siyaare bu baax Serigne Souleymane Ly moom Serigne Saliou nga xam ni moo nekk ci xarala bi. Di siyaare Serigne Ibrahima Diop mi nga xam ni moo njëkkoon nekk ci yëf yi ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Serigne Abdoulaat ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax. mbaa am nga jàmm rek ak sa waaw daa mel dem gi ñëwaat day xaw a kii ci yow moom jàppante bi ci suba ak léegi. waaw dem ñëwaat xanaa. xaaw na am coono tuuti waaye baax na. waaw kon baax na waaye def nga yëfu géyeen li mu soo jëng bëgg. waaw def naa ko. comme def nga ko rek tubarkal la waaw kon nuyool kon de mën ngaa nuyoo nuyu bu waaw. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin. asalaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq di leen baal àq bu baax di nuyu képp kuy dégg suñu kàddu rek góor ak jigéen mag ak ndaw si fii ba kàddu gi bàyyi ko fii si Océan FM
di nuyu bu baax sëñ Cheikh Seck mi nga xam ne moom lañ feggool ñu war a ànd ak moom ci jataay bi tey noonu la ñuy nuyoo Serigne Ibrahima Diop ndongo yi sëñ Abdoulahi Diop moom mi nga xam ne mooy kilifa kër gi ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara di ko ndokkeel bu baax a baax di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi jël sa tànk di liggéey si ci barab bi góor a jigéen mag ak ndaw di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex kenn ku nekk ak mboolem technicien yi bàyyiwuñu kenn ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax sëñ Souleymane lañ feggool si wàllu xarala gi ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara di nuyu bu baax a baax waa Masaalikul Jinaan saa su nekk rek dañuy topp jataay yi waaye jël nuyoo bi tey moom di ko jox sëñ Ablaye Kayre ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare bu baax a baax Serigne Cheikh ba kàddu gi dellu si waat incha allah. macha allah jërëjëf Abdoulaye Diop xabaan ci nuyoo bu matale boobu tey nag daa mel ni da ngaa indi thème bu am solo boo xam ni xam naa buñ ko faram fàccee moom dana bari ñu seen xol sedd lool nga ne nu mu tuddati sax murit bi jullit bi naka la war a sàmmee dundam. waaw mu ngoog jullit bi naka la war a sàmmee dundam loolu nag Sëñ Abdou Lahad lu yéeme la xam naa ne bu ko defee gars yi nañ taaxirlu rek Sëñ Abdou Lahad faram fàcceel ñu ko bu ko defee ñu mën cee bokk jariñu rek incha allah ndax daal dund murit jullit bi moom war naa góorgóorlu ba bañ koo sàggane ba jële ci loo xam ne ëllëg mën na ko jural aljana. waaw kay. waaw loolu moom bokk na ci li nga xam ne njëkk naa ko cee jàpp ndax fi ne nii jamono jii ñu toll day jamonoy waggar sa bopp. waaw kay. waaw nit ku ne war ngaa waggar sa bopp góorgóorlu ci sa jëmm. ba daanaka yu bare nga fexe caa mucc. surtout. waaw ñi nga ciy muccee nag yaa koy jaayante. waaw ndax jamono ji sëñ laat. day jamono boo xam ne moom dañ naan bopp sa bopp la. dëgg la de. waaw maanaam nit ñi. waaw bari na ci ñoo xam ni. ndeysaan am nañu yéene sax nag dem. waaye fu ñuy jaar ba dem lañ xamut. dëgg la de. am ñoo xam ne bëggunoo dem. bëggunoo it ku dem. wax nga dëgg. waaye am na ñoo xam ne nag. bëgg nañ sax nga dem. waaye maanaam dañu xool ba xam boo demee ba àgg yow. nooy mujjee. waaw nooy mujjee après ñu doog a départ pour dem xam nga bi yooyu daa garaaw. wax nga dëgg de. waaw léegi nag nit ku ne. moo tax yaa war a góorgóorlu ñoŋal sa dund. fexe ñoŋal sa bopp. góorgóorlu ci say mbiru bopp yow. ba fexe noo rawee rek. ba fexe noo rawee rek. waaw kay waaw kay bu ko defee yàlla mën na laa dimbali. wallaay ndeysaan. boo góorgóorloo rek di nga mën a maanaam fexe sa dund ñoŋ nga mën a am yu bari yooyu kii ndax jamono jii ñu nekk day jamono joo xam ne ñoo ngi ci profité sax di jaale waale waa Touba sunu sëriñ bu baax di wëllëre ci sëñ Xaadim Mbàkke moom sëñ Abdou Karim ñu koy wax sëñ Saaliwu Mbàkke mu làqoo fële ca Europe ñoo ngi koy taaxirlu daa mel ni koor bi sax tey jii lay ñëw moom it di sëtub sëñ Fàllu koor gi tey jii lay ñëw ci guddi gi waaye suba ci 11h defe naa lañ ko war a denc wala 10h ca Touba incha allah waaye ñoo ngi koy jaale njabootu sëñ Touba gépp muy tiisu bu metti woo xam ni dal na leen ndax sëñ ba daanaka du woon mag lool kon ñoo ngi koy jaale bu baax a baax bu ko defee sëñ laat xam naa da ngay daal di tàbbi rek ci thème bi incha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي عباده أمر بالإيمان والعبادة ثم الصلاة الله والسلام على الذي به انجلى الظلام محمد وآله أخيار وصحبه ناجين من أغيار mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bu nu sant yàlla suñ boroom mi nga xam ne moo ñu digal nu jaamu ko digal ñu gëm ko digal ñu toppatoo jaamu ga di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
mi nga xam ni ci moom la suñ borom sukkandiku xobbil ñu gépp lëndëm ci gox yépp te mooy Muhammad ki nga xam ni moom la yàlla suñ borom tànn ci biir tànneef yépp def ko mu gën ci ñépp waaye tamit mbooleem waa këram ak ay saxaabaam ñi nga xam ne ñoo di ay tànneef mu mel ni incha allah ci kattan yàlla ak mbaaxam ni leen ko Serigne Cheikh Seck ñàkk sikk waxe ci gis-gis boobu nga xam ni am nañ ko tànn benn thème mu jëm ci dunduk jullit bi naka la jullit bi war a sàmmee dundam waaye ñun xam ngeen ni xamuñu mënuñu lu man di doon rekk dañ koy jaarale ci njàngalem ku mat am njàngalem mat am xelam mat xam-xamam mat jikkoom mat aw melokaanam mat sëkk bëggu yàlla mat sëkk xamuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gi mu ko xam ak ni mu ko toppe mat sëkk ngoram mat sëkk jomam mat sëkk te mooy njàngalem Serigne Touba Xaadim Rasul foofu la ñuy jaareeru sukkandiku fi su ko defee ñu xam ne lenn du ci sax suñuy wax waaye jottali rekk njàngalem Serigne Touba ci jullit ñi loolu rek moo ñëw mooy suñu objectif ci liggéey bi incha allah ba tax na ñu jàngat gis ni moom jàngal nañu nu ñuy amee suñu yàlla jàngal nañu nu ñuy amee suñu àddina kon lépp rek lu ne danañ ko mën a jaare ci moom ngir am ko biir ak biti di dollee ndokkeel te ziyaare bu baax mboole mbokk yi topp jataay bi yépp te yàlla rek tax bu ngeen gisee ñu tànn thème boobu ndax àddina daa gàtt ni ko sëriñ Abdou Lahad Mbàkke sama tuddandoo doon waxee te àddina li muy gàtt gàtt dunduk nit ki moo ko gën a gàtt dëgg la dunduk nit ki li muy gàtt gàtt diggante bi muy man ak bi muy mën a di gën koo gàttati te loolu li muy gàtt lépp ci la war a liggéey àddinaam ak alaaxiraam kon as tuut la loo xam ni moom nga am ci sa dund moom la jullit bi am ci dundam kon nag war na koo saytu taaraar ko ba man koo jariñoo te du tee bu alaaxira it xelam mën a dal walla mu am njort lu rafet digganteem ak boroomam Sëriñ Tuubaa nag gàttañ lu ci benn yoon bam ñu waxee ni ñu bu ngeen ma toppee du ma réer du ma leen réeral loolee moom la jëfandikoo ak ñun ba tey te alxuraanu karimit wax na ko wa ma xayaatu dunya illa laibun wa lahwun dara nekkul dunduk àdduna lu dul ay caaxaan ak ompo kon nag jullit bi bu ci nekkee te war a jànkonteek yooyu war naa fexe ba muus am xel nu muy def ba génn ci loolu nag lañu sëriñ bi di jàngal ngir ñu mën cee repérer woo mën a sauver suñu dund incha allah sëñ Tuuba point bi mu njëkk a wax daf laa wax ni la wa baadu faalam yaa axi anna alxayaa qalilatun jiddan faraqibil wafaa sëriñ Tuuba nee na la yow mbokk mi li ma lay njëkk a wax te di la ko xamal mooy xamal la ne la dunduk àddina
jullit bi waaw daa néew lool kon war na nga sàmmonteeg moom balaa mu lay faat ndax li xës raw waaw dabuwaat ko day jafe kon nag balaa muy raw na nga jëkkanteeg moom bu baax a baax moo tax mun la fa kulli imri'in tukurahul ximaama fihi fala tasrif lahul marama sëñ Tuubaa nee na mbir mépp moo man di doon moo xam ne sib nga bañ nga dee fekk la ca mbir moomee waaw nee na nga wëlbati sa yitte ca mbir moomee balaa faatu di ca ñëw maanaam kon bu ma la déggee looy bañ dee fekk la ca bu ca dem bul ca dem waaw boo ca nekkee it waaye wala bu ko def sax waaw kay te boo ca nekkee it gaawal doxoo fa waaw moo tax mu ne lépp loo xam ne bañ nga sib nga al ku fekk la ca mu ne wëlbatikul gaaw ca mbir moomee sa yitte bul ko ca jëmale Allahu akbar Sëñ Tuubaa ne wa kullu ma tuhibbu an tamuuta fiihi if'alanhu qabla an yafuuta mu ne lépp loo xam ne sa dund gii bëgg nga koo sànk ca loola waaw mu ni gaawal yittewoo jëm ca loola lan la bëgg a wax foofu mooy boo taxawee dund gi taxawut jamono ji taxawut montre bi taxawul mi ngi dem moom mu ngi dem kon nag faw nga njëkkante ak moom njëkkante ndax surtout jamono ji jamonoy ngoor la gaaw njëkkante dem waaw ngoor la ngay ngoor ci ngoor mun la kon lépp loo xam ne bëgg nga dee ca loolee na nga ko def njëkk muy loolee di faat noo koy defee mun la wa qassiril amala iz tuulal amal yufdil mutiina ila suu'il amal Sëñ Tuubaa ne na nga gàttal say mébét ngir ni dund gu yàgg ci ay mébétam nit ki bu bëggee jël ay dundam teg ci ay mébét rek day xëcc nit ki di ko yóbbu ci jëf ju ñaaw maanaam comme ab jullit siñ laat waroo bëri mébét maanaam waroo def maanaam saa boo xëyee rek di mébét yu maanaam sumb yu bari daal mébét yu baree bare waaw mébét yu baree waaw loola yaakaar ne yàgg di nga fi yàgg ci àddina bi waaw mën na laa yóbbe jëf ju ñaaw waaye boo xalaatee ni amaana duma fi yàgg kooku mën naa dox sa digganteeg jëf yu sew yu tuuti loolu la sëriñ bi bëgg a jàngal kon bu benn jullit njort ni àdduna di nga fi yàgg dee ko ñaan te di ko bëgg waaw waaye bul ci am yaakaar mukk benn jullit warta am yaakaar ci ni dana fi yàgg ndax loolu mi ngi ci loxo yàlla ok te loola li muy jariñ ci yow li muy lay indil mooy da lay indil suul amal ñaawug jëf la lay indil waaw moo tax sëriñ bi ne la kon na nga gàttal say mébét nga ne ko kon nan laay def mun la fa dum na nga sax nag ala saydil huda wa taa mu mel ni mun la saxal ci rëbbu ak njub ak topp yàlla mu mel ni bu fekkoon ni yow ab rëbb nga yow jullit bi jàppal ni picc mu ñu wax njub waaw moom nga bëgg a jàpp ak njub moom nga war a jàpp sax nag waaw kay waaw waaw jàppal ni moom nga war a jàpp léegi picc moomu nag ban àll nga koy fekk àllub topp yàlla nga koy fekk amul benn àll wattaa maanaam nekkul ci benn àll bu dul àllub topp yàlla àllub topp yàlla rek ci la picc moomu ne waaw léegi nag àllub topp yàlla boobu boo fay dem
yan jumtukaay ngay yóbbaale mun la jumtukaay bi nga yóbbaale mooy bi zuhdi wal waraay wal qanaa ñetti jumtukaay nga yóbbaale jumtukaayub dëddu jumtukaayub sàmm jumtukaayub doylu waaw faaw nga dëddu faaw nga sàmm faaw nga doylu sàmm nit ki day sàmm ba sàmm ci ay waxam du def rek nekk mu sarsar mooy koo xam ne dafa bëri wax day wax di wax ba dootul contrôle li muy wax nit boo baree wax ba dootoo contrôler li ngay wax war ngaa dem ba ci sa nekk yow kese nga nekk fa nga ni waa man li ma wax tey jii maa ko tey wax naa ba wax lu ma dugal waaw ba pare wax ji li muy bari léegi ban njariñ la am la ma amal man bi ci des mooy ban njariñ la amal ñi ma doon waxtaanal xame nañ ci sama bari wax maanaam ñàkk naa ci fayda si ñoom ba noppi amul benn njariñ dañuy mujjee sax teg ma nitu werantekat te man wax dëgg war na maa jombale sama bopp loolu man jullit bu toll ni man làq ñaar fukki at wala sax nga làq fukki at ak juróom-ñett war na ma fexe ba su may wax lu mu gàtt-gàtt wax ci mën a jariñ nit sax lu mu bon sëñ laat nag wuyu ma ñaari at yi nga lim de ñi ko fi làq moom ci jamono jii moom football ba la ñuy waxtaane wala làmb ja waaw lu wér laa la wax loolu moom xam naa néew na ci du ñëpp nag waaye néew na ci ñoo xam ni am nañ at yi di waxtaane lu wuuteeg loolu am na ci nag ñoo xam ne ñu baax lan ñoo xam ni ñu ngi góorgóorlu sax di rey seen bopp di fexe fu nu waaw ci yitte fu nu wéetee di waxtaane ci sëriñ bi wala ci xam-xam wala ci yooyu waaye lu néew la moom lu néew la ci nit ñi waaw moo tax waxtaan bi maanaam thème bii nga jël doon lu am solo alhamdulilah waaw loo xam ni maanaam ndaw ñi sax buñ la dégluwul seeni wayjur mën nañ la déglu xam ni seeni doom fii la ñu war a jaar alhamdulilah waaw suñu Cheikh fi mu toll nii luy defar rek lañ si jublu jaamoo ko suñu borom rek moo tax saa su ne dañuy bëgg di wax loo xam ne njort nañ ni moos dina xaw a mel ni lu xaw a daal amal njëriñ nit ñi askan wi loolu boo defee loolu ci wax ni nga ko defee ci wax noonu nga ko war a defee ci jëf nga ni waa man timis de jot na yàlla may na ma ma yeewu ca fajar di dukk fenn fu ne ma dem fa ba timis jot na ñëw naa sama kër waa man sama génn gi ma génnoon ci suba ba léegi waa man ban njariñ la am laa ilaaha illallaah waaw ndax man mii ndax servir naa si benn jullit loo xam ne dana ma mën a jariñ suba tey su ma faatu woon ci guddi gi nii wóorul ndax dinaa faatu ci guddi gi waa wala déet sama journée tey bi est-ce que pertu ma ko nga ne sa xel ñëw bu dee seytaane mu ñëw ni la pertoo ko kay ndaxte yaa ne nga nit 150 000 léegi yow am nga 200 000 journée kay boo ca amee 400 000 baax na xam nga beneen xel bi ñëw ni la déedéet lijjanti nga ba am sa 400 000 waaye léegi yàlla nag lan nga ko serviral ci bis bi moom mi la bindoon fajar teel nga gis ni waxtu yépp suba ba timis julli woo ko nekk ci service yi jàmbur bàyyi service yi suñ borom kon léegi sa koom moomu nga am ak dajale ko ba pare léegi boo ci bëggee jox yàlla dara nooy def ba jox ko te yàlla moom waxtu wu ne 4 minutes rek la la ci ñaan la la ci laaj waxtu wu ne 4 minutes julli la waaw 4 minutes waxtu wu ne 4 minutes matul sax 5 minutes waaw léegi nga boole 4 minutes ba muy juróomi yoon 4 minutes ba muy juróom ñaata la 4 minutes 4 fois 5 25 la rek voilà waaw léegi 25 minutes la yàlla soxlaa ci journée bi yëpp non 20 minutes 20 minutes waaw 20 la 20 minutes dong la léegi journée bi yëpp yàlla jox la ko ne la jëlal lépp waaw te may ma ci 20 minutes 20 minutes waaw nga dem ba ñëwaat 20 minutes yooyu yàlla am si yow sax akus néew yow yéene woo ko ci yéene woo ko ci te nee nga jullit nga
nga ne sama dund laa bëgg a defar da nga naan dund jàmbur yi laa bëgg a defar ndax xaalis bi ngay dajale di ko kunkuni boo faatu woon tey xoret maanaam rek perte ko waaw maa la ko wax léegi yow léegi sa bopp sa dund loo si def ci yàlla bi si des loo yóbbuloo ëllëg waaw moo tax Serigne Touba yàlla nañu ko yàlla fayal amiin moo tax mun la kon waraa googu sàmm gi ni nga sàmm sa làmmiñ sàmm ko say cër juróom-ñaari cër yëpp waaw dee ko xool benn bu ci nekk nga saytu ko xool lan la def ci journée bi sama loxo bi sama làmmiñ bi sama tànk bi sama ba juróom-ñaari cër jeex laa ilaaha illallaah waaw bu ko defee bu rafetee nga ne alhamdulilah bu fekkee ne am na lu si loo xam ne bariwul lim ñaawal de bariwul waaye ñaawal na au moins def naa farata yi def naa lii yow kese yaa koy wéet wax ko sa bopp wax sa xol sa diggante ak sa borom mooy la sëñ Abdoulaye doon wax naan nit ku ne war naa am ruq mën a kan maanaam da ngay dugg ci ruq maanaam laaj sa bopp mën a kan waaw léegi nga ni def naa lii bu subaa naa dolli noonu ngay def di def ba nekk koo xamante ni iqaamata jiidan ñi ma ku société bi soxla ngay mujjee nekk maanaam wàññeendoo yëpp sax mënta ne waaw kay maanaam waaye ngay wàññi par ndànk waaw tey kat def naa nangam ak nangam nangam jii de xam naa bu subaa daal naa ci góorgóorlu ba waaw ba bañ ko def journée bi yëpp moom waaw fexe ba rey ci sa bopp ba doo ko def journée boobu loolu am na solo de si la waaw loolu du dellu ci kenn ci jëm ci sa bopp kese lay dellu te yàlla da la koy noteel ba noppi yàlla nee na soo ko defee nee na misaal mi ma la koy joxee mu ngi mel ni nga yor sa fas bu ndaw boo xam ne day doog a judd waaw berkel bu ndaw rek mool waaw nga di ko yar ba màgg di bajantu xam nga fu ne la mën a yóbbu waaw da lay ëpp doole lool nee na nag léegi baa nee na tuyaaba ji nee na dafa mel ni dafa ndaw nee na man yàlla maa la koy yaral ba muy bajantu allahu akbar léegi yooyu dafa am solo léegi nag bi ci des mën la kon xanaa doylu loolu ñaar yi boo ko bëggee am muy dëddu ak sàmm faaw da ngay doylu nit ki boo doyluwul di nga li ngay mujje mooy di wax lu dul dëgg ndax lu tax mooy da ngay bëgg dara di wër-wëral wax ja wax ju mën a wëri moom foo ko fekk ku wër-wërali wax di wër-wërali wax day mujj wax lu dul dëgg tàbbi ca di wër-wëral ay jëf day mujj wor tàbbi ca kon ab jullit li muy wax daf ko war a segg ba nga xam ne bu koy wax da koy wax correctement dina rafet du ko wër-wëral waaw buy jëf tamit mu segg jëf ji ba nga xam ne lenn lu ci ne dina ko jëf te du ci jëfi waaye di ak jëfi di ndawal boppam hakaza yooyu nag bu amee jullit bi commencé naa gañe dunduk àddinaam moo tax sëriñ bi ni la ñett yooyu soo ko bëggee am ñetti jumtukaay yooyu ngay jàppee piccum njub ci biir àll topp yàlla mun la soo ko bëggee am loo koy jënde moo tax mun la laa tatlu bann min gayri rabbika naam wala tarum bi gayri taqwaahul karam yàlla nañu ko yàlla fayal Chamat Bamba mu ni bul dem di sàkku mukk xéewal ci kudul sa borom mu ni xéewal suñ borom mi nga xam ne mooy aji xéewal di ko xéewalaate mu ni dee ko sàkku ci moom te it bul sàkku del sàkku ci sa borom wekk ko ak di ko ragal ndax moom mooy borom karam mooy borom tedd nga fa xaysuma tamil li gëri rabbika li tamaan aw li maxaafin tahlika mu ni saa boo xamante nii jëm nga ci kudul sa borom te lan moo tax foqule ak ragal ñaar yooyu dana dal nit di foqule ba fàtte sa borom walla nga ragal ba fàtte sa borom ñaar yëpp dalul Sëñ Tuuba kon looloo tax rek ñu ni dañ ko war a roy suñu kem kàttan nee na bu amul danga alko fa laysa min gayri ilaahika du taraar wala intifaaun ya axi kon zaztibaar mu ne na nga doolee muñ te doolee góorgóorlu te nga xam ne ku dul sa borom njariñ newu ci lor newul ci yàlla rek moo yore njariñ yore tamit lor kon
lenn loolu bu ko jullit bi bàyyee xel rek dundam mën naa teeyal dundam ci àddinaam ndax dara dootu ko yóbbee ak firfir yi. waaw firfir yi dina ñoŋal ab dundam daal. dina ñoŋal ak dundam. ak daal booy dox di nga mën a dox ndànk ci sago. booy wax di nga war a mën a xam li ngay wax. dara tënku la. te suñu laat. dina tax ba doo yàkkamti ba dugg ci tooxi doona. hakaza huwa ndax bari na ñoo xam ni. yàkkamti seen wërsëg. ak jàpp ni seen àdduna du jàkk. waaw ba moo tax ñuy rey seen bopp di dugg ci gaal yi ak di dugg ci naka su dul noonu. dëgg la. waaw léegi nag lii nga wax nii. xam nga lu mu lay dimbale. da lay may ak ngëm yàlla gu mat goo xam ne di nga ci mën a góorgóorlu sukkandiku ci. ba xam ne yàlla mooy wërsëgalaa koon bi. nit kuy dund. li fekk yaa ngi dund sa wërsëg jeexul. léegi nag jarul nga koy gàttandoo ndax Sëñ Abdou Lahad waxoon na ni wërsëg boo ko gàttandoo mu ñett la. waaw dëgg la. fi ne bari na ñoo xam ne li tax ñu faatu tey wala ñu am ay jafe-jafe. mooy dañoo bëgg gàttandu seen wërsëg wala dañ ko doon gàttandu ci. daraja boo ko gàttandoo tamit mu dëpp. mu ngoog léegi nag lu ci ne. xam nga loo gis naturel moo ci dàq. maanaam bàyyi ba yàlla heure ba mu ko war a indi mu indi ko. bu ko indee moom yàlla mi la bind xam ni war ngaa am lii ak lii ak lii. waa xam na waxtu yu mu la ko jox. xam na waxtu yoo xam ne bu la ko joxee boo koy jëfandikoo doo ci am benn problème. waaw kay. léegi nag imaginel koo xam ne ci bi muy am ñeent fukki at ak juróom la waroon doon borom alal. léegi moom mi ngi ñaar fukki at. mu ne su ko ñaar fukki at wala ñaar fukki at ak juróom nga ni yow par force nañ la dëxañal lépp indi la ko ci sa ñaar fukki at yi. ok yàlla tam ëppoo ko ful la di. xam nga loolu mën na laa jural ab coono. ok mën na laa jural tamit fàtte yàlla. mën na laa jural sàggane sa bopp. mën na laa jural. defal ni nga war a def. yàlla moom bu ci desee. waaw du tardé. mu ngoog bu jotee rek mu ñëw. waaw kay waaw. waaye di dugg ci ay gaal ak di def ci maam ci sa xel loo xam ni. yow yàkkamti gu ëpp. waaw kay yàkkamti gu ëpp ba indil la loraanga. yaa ko teg sa bopp. da ngay dem sax ba ñenn ñi gëmmatuñ ni Sénégal moom kenn dina fi nekk. di tekki ci sa àddina. dëgg la. nga xam ne gëm-gëm boobu boo ko xasee am. lépp ci àddina bi dalay ndax réew mi lu metti yaa ngi dund. waaw yow yaa ngi des sa bopp. am sa xelum bopp. kon li nga xam ne moom la yàlla wërsëgal. soo ko organiser rek suñu borom subhaanahu wa taala mën la see dimbali nga dund gu teey. waaw gu dal. waaw si laat. waaw te doo am benn jafe-jafe. fi ne nii. maanaam man may dund. ak yow. yow ngay dund goo xam ne dund gu teey la. boo amee ñaar dërëm sant yàlla. boo amee juróom sant. man may yóotu fukki junne ñaar fukki junne jëm million. léegi mu jaral ma dugg ci gaal gi. léegi bu ma fa faatoo man boo faatoo. ndax dina ko jarati. déedéet dootu ko jarati. waaw faatu ñaar dala ci fekk. benn bi yàlla xam. waaye mënees na la àttab xaru. beneen bi ci des it mooy yow fi ne la nga waroon a dund nga xam ne yow waroon ngaa dundaat benn juróom fukki at wala yooyu. xañ nga ko sa bopp. dem di gàttandu loo xam ni boo toogoon yàlla mën naa def maanaam di nga dem ba xëy na tukki bi ngay bëgg sax ngir am. mën nga ko def ci yoon wu neex woo xam ni. dara du la ko yàqal te la nga ca bëgg yëpp di nga ko am. wala nga toog fii yàlla wërsëgale la. li nga mën a dundee ba keroog maanaam dund gu teey. ba keroog ngay fekk sa borom. hakada huwa jërëjëf Serigne Cheikh. dara jarul loolu. dara jaru ko donte ni tey boo waxee ñu naan la yàlla du bind ci benn rey ci ñaar wala du bind ci fukk rey ci fukk. naa la wax leen. waaye. dëkk bi lu metti siñ laat. gisagoo ku xiif rey na. waaw xiif du rey kenn. waaw insha allah. kon jeex na ndax suñu borom noppi na. jeex na. waaw. waaw kon. doomu aadama donte ni. yàlla du bind ci fukk rey ci juróom. waaye yow yàlla may na la xel. te xel moom la yàlla may yow doomu aadama bi moom nga war a jëfandikoo gis ne lii kat su ma ci duggee lii mën na cee am. te am na beneen yoon boo xamante ne ni mën naa tax lii du am maanaam lii lor mën naa indi loraange. te am na beneen yoon boo xamante ne ni wax dëgg yàlla ginnaaw yàlla xel la ma jox. nga utiliser ko ne fii de su ma fi jaaree loru mën naa am te lor ji ma war a am ci yoon bii su ma defee ne lor ji mënoon na maa teggi. xakk daal doomu aadama noonu lay xalaatee. waaye bul xalaatee ne rek naa dem bu ma waree dee su ma waree dund. xakk daa huwa noonu kenn du ko xalaatee waaw. mu ni wala takun multafitan lil xalqi
bul jël rek sa mbir yëpp gàcc ko ci mbindeef yi bal kun faqiran abadan lil xaq jëlal sa mbir di ko gàcc ci yàlla sa ñàkk de ko wan yàlla waaye bul jël sa mbir defe ne doomu aadama moo la ko war a régleel am na ñoo xam ni bu ñu xamanteeg nit mu man dara lu ñàkk rek dañuy yaakaar ne kookaa leen ko war a jox wala lu ñu amul rek dañuy yaakaar ne kookaa leen ko war a jox bu ko defee ñàkk a jox gim la koy ñàkk a jox mën naa yóbbu la ci ba mere la ba ban mere la wala dara ndax da seytaane moo la yóbbu ci diw ñu amalul la njariñ nangam ak nangam te fekk na doomu aadama moom boo xëyee gis ko rek loolu njariñ la boo leen toogee njariñ la boo toogee ba yàgg mu woole rek loolu njariñ la bu ko defee bul njortu ni mukk après lay war a defar sa àdduna ci loxoom la war a bàyyeekoo jàppal ne liy war a defar sa àddina yow jullit bi du bàyyeekoo ci loxol Masamba du bàyyeekoo ci loxol Kumba waaye ci yàlla lay bàyyeekoo su ko defee yàlla buy bàyyeekoo ci nit da koy dem ba ci Seex Sekk mu jaarale ko fa mu daal di ñëw man la sëñ Cheikh jërëjëf waaye jërëjëf jooju suñ borom li tax mu koy bëgg pour ma wax ko Serigne Cheikh ndax jaarale ga mu ko fa jaarale nga respecté Serigne Cheikh mooy respecté nga sunu borom subhaanahu wa taala bu ko defee nga ni ko jërëjëf bu ko defee loola tey nga ba mu ñëw ci say loxo nga utiliser ko ni ko war a utiliser moo tax sëriñ bi ni la wala tukathiril kalaama wal manaam wal akla wal xirsa bi jamiakal xutaam gis nga yi yëpp du tax nga am poñetum àdduna maanaam du la may àdduna bari wax bari nelaw di bari looy dajale poñetum àdduna mënta tax nga am àdduna moo tax sëriñ bi ni la wala tukathiril kalaama bul nekk mu sar-sar bul baril sa wax waaw ab jullit wërta baril waxam na buy wax na wax lu am njariñ su mënul rek mu noppi nit ñi sax fi ne boo baree wax booy ñëw ñu lay daw waaw kay booy ñëw ñu sa waay dafa bari wax xaar ma jóg dem balaa ñëw waay ku ñëw fi ne di wax rek xam loolu nit ku ne woon nga ko daw ñëpp toog ci jotaay nga ñu seen la ngay ñëw gars yi di roccee ko par kenn ku ne naan bu la fekkee de moom wax jee bari lool waaw yooyu daa xorom lool si laat yooyu daa xorom de Serigne Cheikh kii man la ba tax na nag kon Serigne bi di la ko teel a dénk wal ma naam bari wax bari nelaw tamit waaw ba mel ni man jagalul àddina nit bay jagal àllaaxiraam laa ilaaha illallaah wax dëgg la de nit ki boo baree ay nelaw sa àddina bu jagee keneen a koy jagal waaye du yow yaa koy jagal amoo ci benn participation boo jugé waaw dëgg la de ndax yow ciy nelaw rek nga ne gis nga doomu aadama jullit bi war na boo amul dara sax nga teel a xëy maanaam mu leer na leen amoo foo jëm waaye rawatina góor nga teel a xëy jullit nga jàpp ba sell yaa ngi dégg ñaan yàlla julli sa fajar ñaan yàlla li nga bëgg génnaaleeg sa kurus te jëmoo fenn ndax yow maanaam def amoo benn kii waaye ab jullit day teel a jóg xëy dem gis nga dem googu ngay dem di sant yàlla ci sa kurus wala ngay tudd yàlla sa kurus mooy tax nga mën a dajeeg dara bokk na ci lii tax nga mën a dajeeg dara waaye mën ngaa tëdd sax am ko waaye li xel nangu te rafet li nga xam ne xel mën na ko liggéey mu xel mu sell te set mën na ko wëlbati ba lu mu wëlbati wëlti xam ne dëgg la mooy nga jóg sabab lu ji ko waaw waaye bul tëdd te naan yàlla may mën na te naan bu peut-être yàlla mën na ko def comme mën na ko bañ a def su ma génnee tamit bu ko yàlla narul def du ko def waaw maanaam lépp lu ne yàlla mën na koo def boo toogee ak boo toogul waaye dadul xel nga toog waaw nga dul toog xel bu sell da ko olof naan yàlla bay sa tool kazahuwa waaw yàlla bay sa tool nit ki daal da ngay jëfandikoo sa xel foo toll waaw tebul tayel moo tax sëriñ bi ni la naka loolu lekk gu bari lekk lu bari doomu aadama bu mu jël rek dundam yépp def ko ci lekk gis nga mën a lekk defarul diine defarul àdduna bay defarul diine bu mu yaakaar ne fu mu toll rek dafa war di lekk biir boo xam ne du rees du vide mukk waaw foo toll rek yaa ngi sàq mi dara waaw wala nga njortu ne loolu dama lay yóbbee mooy soo demee ba xiif dootoo mën a tenir pour dara te as gor war naa xiif te kenn du ko xam
di ñafe ba am lim bëgg te kenn du ko xam. waaye saa boo ko xiifee ñëpp xam ko kenn ku ne maanaam nga fexe koo dagaan dara yooyu noonu dana tax daal loolu daal du lu rafet jullit di ko créer ci dundam ba mu ciy bokk. waaw du lu rafet du jullit di ko yenn saa yi nit xiif comme yow melokaan comme yow nga di ko dagaan comme ça loo lekk te moom moo la gën a xiif de waaye waaye moom jomb na ko jomb na ko rus na ko. waaw yooyu ay qualité xeeti jikko la yoo xam ne nit ki da ko war a jikkoo ngir defar dundam. waaw wal xir sa ak xir waaw gis nga xir sëñ Cheikh booy xir rek xiral ci diine lu dul diine jarul xir te diine boo ciy xir na nga ci xir akub xam li ngay def ba pare bul la fekk rek ngay këpp yi ak di wir fuñ la fekk te fekk na li ngay def xamoo si dara. dëgg la lépp loo xam jëfin waa du wàññi dara waaye xir loolu tamit sëriñ bi da koy aaye rawatina nag xir ci ni ngay dajalee àdduna. sëñ Tuubaa nee na idul xottaamu laa yufiiduka gada inda suaali malakayni abada dajale ko moom àddina ba mu dajaloo te jaarul ci yoon bi mu war a jaar sëriñ bi nee na laa yufiiduka gada du la jëriñ ëllëg inda suaali malakayni bu la malaaka yi laaj du sa dara mooy ñëw di la tontul. kon suñu laaj ñi nga xam ni yàlla wërsëgal leen waroon nañoo déglu lii ndax xam nga lu tax ñu xam ne dajale alal nii rek du dara. maanaam alal ji ngay dajale war nga cee mën a jaamu yàlla ba ëllëg maanaam nga am ci àjjana. hakaza huwa. waaw hakaza huwa képp koo xam ne. jël na alalam defe ko noona yàlla suñu borom dana ko yombal ab tontam. dëgg la ci biir bàmmeel. Sëñ Tuubaa ne wa kasratul akali tu addika ila idaatil umri xaysu xasala nee na xam nga lekk gu bari lu mu lay indil sànkuk dund foofu mën a jëm sa dund day sànku ndax lu tax lekk bu baree ci nit sooy def sa biir fu mu fees daf lay tàyyeel loo boo tàyyeelee tëdd rek ngay bëgg ndax tëdd mën naa defar àdduna bay defar àllaaxira waaw tëraay bu bari comme gerte mënta defar dara ndax gerte ab tëraayam sax jig na ko ndax fa lañ koy fekk exploité ko def ko liñ ko bëgg a def ngir mu jariñ nit ñi waaye doomu aadama ab tëraayam jariñu ko dara da koy yàqal waxuma la yàqal moom bopp si boppam waaye képp koo xam ne war nga koo yilifaale da nga koy yàqal ay noonu yu bari la lay indil sax waaw kay waaw ndax xam nga dina waral bu dee boroom soxna nga sa soxna dina la jéppi bu dee da nga am njaboot sa njaboot dina la jéppi say dëkkandoo yi dina la jéppi hakaza huwa ndax loo bëgg jëf doo ko man waaw Serigne Cheikh même boo amul sax te yaa ngi yëngu ñëpp dinañ mën a waat ne yow da ngaa amul rek kay waaye jàmbaar nga waaw wala waaye jàmbaar nga waaw ndax yaa ngi xëy di yaxantu yaa ngi xëy maanaam ñëpp gis nañ ni yaa ngi xëy moom waaw di yaxantu comme ni nga waxee rek di yaxantu waaw bu ko defee la nga amul dañ la koy muñal automatiquement par force dañu xam ni yàllaa la ko wërsëgalewul waaye nag xëy bëgg a mel ni am Cheikh Seck rek boo xëyee yaa ngi ci lal bi suba ngoon waaw waaye sëñ bi kooku neexut a dimbali nag ak di attaaya waaw toog ci koñ bi di attaaya rek ku nu fekk ci yoon wi moo neex a yóbbaale waaw sëñ Fall dégg naa doon na ko wax dégg naa mag ñi di ko wax ni sëñ Fall mosoon naa fekk nit si yoon bi daal mu yóbbaale ko mu après bu wàcc mu ne ko yàlla nag ñuy di yóbbaale noonu rek mu ne ko ndax tey dama laa fekk si yoon bi moo tax waaye bu fekkoon damaa jaar si yoon bi te fekkuma la si yoon bi ma fekk la côté yële xam nga du ma la mën a yóbbuwaale dëgg la maanaam di ko misaal ni ko rek saa su ne del tegu ci yoon del tegu si saraatal mustaqim xakka taxawa mun la wa kasratul akli tu addika ila idaatil umri kon bari lekk gu bari daf lay indil dund gu sànku xay su xasala foo ko fi amee mu ni fa tuujibul kasala li ma doon bëgg a wax sax moom wax na ko fa tuujibul kasala da lay waral maanaam lekk gu bari da lay indil tàyyel wal bataala da lay indil ak yambare wa kasratul xaayiti day bari looy tamit dem toilette wa dalaala daf lay indil ak réer ak jàmbat du bari sax ak da lay indil jàmbat du bari
waaw kay waaw. fooy toll di jàmbat. waaw yooyu noonu. kon loo koy waral mooy lekk lu bari. mu ni kon tàyyeel fu mu dem yambare da ko fay fekk. waaw te kon kasaratul xaayit dana ko jur ak réer ngëlëmte daal di am. waaw ndax nit ki donte ne da ngay sàkku xam-xam te bari looy lekk lu bari sax xam-xam boobu du dugg ni mu war a duggee. moo tax mun la walaa yu fiddi ko nahiman maa akala am si kasiran yow ma xum si jala mu ni ak lekk daal lim la war a amala njariñ du dara lu dul rek boo lekkee tey bu subaa dootoo lekk. mu ni waaye loo lekk tey bu waxtu wi nga lekk bu jotaatee suba wala amaana sax du fa egg. kon léegi njariñu lekk gu bari lan la. waaw mënul servir tey servir suba. day metti lool. waaw. waaye mel ni Moussa Dieng rek boo añut ñëpp xam ne añoo sëñ Moussa doo xorobu. sëñ Cheikh yal nañu yàlla fayal sëñ Touba. amiin barki sëñ Touba. mu ñëw ci nelaw mun la. amal manaamu. fal yuqassil qalba in kaana muksiran wa yunsi rabba. mu ne nelaw bu dee bari na. waaw ay nelaw bu dee bari na xam na ne mënul ñàkk. nelaw mënul ñàkk. waaw sëriñ Touba ne la bu dee bari na. ñu ne ko mu ni day tax sab xol wow. te dalay fàttaloo sa borom. nelaw yu bari nelaw loolu lay jur. day wowal sa xol. benn dalay fàttaloo yàlla. nee na wala takun kamis li maytin xubira fawqal firaash fa taxuzu darara. nee na bul mel ni ab niiw ci sa kawub lal rek. ndax nee na loola day tax nga làq ay gépp loraange. ñu ni ko looy def mu ni balqum idal qawmu jamian hëjau wa najimaw laaka bi xalbin yaxshau. mu ni boo tëddee ba lépp dal yàlla na ci jullit bi nga jóg def dara loo xam ni ëllëg yamal xiyaam ndax soxna si ku ko takk yaa ko war a servir àddina waaye yaa ko war a servir àllaaxira. takk soxna bu ñu koy def du pour rek àddina kese waaye dañ koy def ni moom sa yaakaaram ci yow la ko aj. kon ëllëg yomal xiyam bu ñu fa demee da nga ko war a soutenir nga ràmm ko nga téye ko nga jàpp ko. léegi nag boo liggéeyut lu ko mën a dimbali ndax tey bu muy jëbbale si yow soxna si da nga koy wax ni ko ëllëg yomal xiyam la ma sama borom séddee dinaa ko bokk ak yow. loolu bu fekkee ne nar nga mu nar a doon dëgg. waaw ab relation la ci sa digganteeg moom bul ko nax bul ko wor. na doon lu dëggu daal. na loolu lu dëgg loo xamante ni ëllëgee mal xiyaam bu ngeen fa demee. bu leen nee sëñ bi nga bañ koo dab. loolu jafe na de. waaye bul nekk ci dunduk àdduna muy neex nii ngeen di ànd di ratagaay. yemal xiyaam nga di ko daw lu mën a xew. waaw waroo yow ko daw waaw koy waaw. yàlla. léegi nag loolu lu la koy may. da nga koy gaaw a def. jàmbaar dëgg mooy ku mën a téye soxnaam àdduna téye ko àllaaxira. ngeen bokk kërug àddina bokk kërug àllaaxira. loolu di tubaab te Serigne Cheikh. doomu aadama waroo ñàkk gàtt xel ba nit ni yow. dàq la kërug àdduna ngeen dem àllaaxira mu dàq la kërug àllaaxira. loolu de wax dëgg yàlla yaafusug doomu aadama war a fa àgg nag waaye nag am na ñu yaafus de si la ñu mel ni man sama classe gii. man kay doonoo yaafus ba nga xam ni waaye normalement nag. man de li ma gëm mooy maanaam yàlla moom dinaa fexe ba bu sama àdduna jagut. sama àllaaxira ma jagal ko ba ëllëg moom bu ma fa demee du ma rus. waaw alhamdulilah. wax te it li nga koy jagale leen dong la mooy fexe ba nekk ci lu baax ak njub rek. waaw sax ci lu baax ak njub yéene ñëpp jàmm nag. hakaza huwa. boo ko defee rek yàlla mën na laa dimbali. moo tax sëriñ bi ni la ay ngëneel dëgg-dëgg daal soo ko bëggee dajale wa in turid an tajmaa al fadaila fa lazimi taqwa wa daa razaila jéem la taqoog rek ak baax ak ragal yàlla te nga bàyyi ay caay-caay limal na la xeeti lenn ca caay-caay ya kal kibri lu mel ni rëy wal xasadi ak kañaan wariya ak ngistal wal xeqdi ak mbañeel wal buxli ak nay wakal baxda i ak lu mel ni di mere nit ki rawatina am na ñoo xam ne da nga leen di mere nit ku bu ñu la laajee ni la lu mu la def doo mën a wax lii la ma def
sëriñ bi nee na rëy rëylu wala iñaane nit ki wala ngistal wala bañeel wala nay yooyu yëpp bokk na ci liy tax nit ki sànk àddinaam te du ko mën a xam ak yeneen yu dul yooyu ci ayib yi moo tax mun la wa ghayriha min al uyubi kan nifaaq lu mel ni ak naafiq wa ka tasannu ak di woote walu nekkul ci yow bi xalbin ci sab xol wa shiqaaq wala ŋaayoo di gëmloo nit ñi loo xam ne yow meloo noonu di wax nit ñi daal buñ la gisee defee ni yow de ku baax nga ku yaru nga fekk na loolu nga gëmloo nit ñi ci kanamu nit ñi nekkul ci yow soo wéetee kon nit ki war naa fexe ba bu wéetee baax bu wéetali ko baax te baax googu mu seddeel ko boroomam waaye bul nekk ci rajo bi Abdoulaye mu nekk ci rajo bi di wax lii ak lii ak lii ak lii ci xeeti baax te fekk na moom léeg-léeg ci xeeti bon lay def donte ne loola yoonu nit ña nekku si nit ñi dañoo war a jàpp li ngay wax waaye la ngay def seen yoon nekku si waaye nit as gor su ko xamante ni du wor du mel noonu workat du loolu workat a koy def workat mooy mel nii mooy wax lii mel nee loolu bu boobaa loolu mooy nekk sondeel yentu saa salaam waxoon na ko di lakk sa bopp loolu la ñuy wax trompeur waaw naa moom sëñ Ablaye bu ñëwee dinañu ko wax trompeur maanaam da ngay tromper nit ñi waaw kay waaw wan leen loo xam ni maanaam da nga leen koy wan nii waaye du sa yow du sa doxukaay du sa jikko du sa melo maanaam nëbb nit ñi daal sa melokaan yow waaw kay saa boo leen gisee wax leen lu baax mais boo wéetee yow def lu bon waaw loolu la sëriñ bi di tere baaxul kay waaw am na fa ko sëñ Moussa Ka wax boo demee Touba mel ni waa Touba waaw te boo demee ci réew yi mel ni ko ay koo ba xaw ma waaye sëriñ Touba mu ne su ko nax mu ne su ko xaw ma lan waaw mu ne su koo njoolu waaw ku tawlu day tex ci si daal wax nga dëgg de boo bëggee bay mais bu tawee da ngay dem jiw waaw boo jiwee tamit bul nax sa bopp bay ko rek bul nekk ci nit ñi di doon wax maa ngi bay yow bayuloo bu góob jotee doo góob waaw ko gàntu doo góob tus waaw ku gàntu doo góob loolu la suñu Musaa Ka wax ci olof la soxna jaare ci olof la soxna jaare ba moom dafa di see boo waajal ko nag fi ne nii moom màggal gi jàpp nañ ko le 25 janvier jàpp nañ poroxaan ji waaw poroxaan ji non le 25 novembre xaw ma def naa waaye 25 yi daal ci la bokk waaw ci lañ ko jàpp waaye 25 ji ci la bokk ca la bokk def naa moom daa mel ni alxames la doon tombeel lu si gën a alxames lay tombeel waaw moom lay tombeel màggalu soxna jaar moom incha allah saa bu ñu ko jàppee alxames lay tombeel mu ni kon tasanno baaxul di woote woo noo melul moo tax mun la na nga muñ wakun saburan an maasin wa ala taati jàll fa total amala loolu la sëñ Tubaa jàngale nee na la na nga muñ ci ngir mooy sa borom di nga ci mën a mucc na nga muñ ngir topp sa borom dana la mën a yomb soo ko def rek fa toxta amala mébét yi nga waroon di mébét di ko xalaat ak di ko guddal say mébét nee na lépp far dana far ñëw ci yow xayru xisaalil muminina sabru wa sidqu wa taslimu summa shukru loolu la sëriñ bi jàngale nee na ngën ji jikko yu rafet ci jullit bi mooy mu muñ ci lépp lu mu amul te yàlla tax te dëggal ci jëfam ak ci waxam te jébbal boppam boromam te muy sant boromam wa zuhdu wal ixlaasu wa saxaau wa sumtu wal warau wal xayaa te dëddu rafetal jëfam te yàlla rekk a tax mooy sellal ko tabe ci boppam te noppi te sàmm ay cëram te am kersa wal nusxu wal adabu wal qanaa bi rabbinal jalili kulli saa nee na waxtu wu nekk moom Serigne Touba nee na ngay amuk laabiire ci nit ñi te ami teggin ci nit ñi te doylu ci sa digganteeg sa borom ak sa digganteeg nit ñi nee na soo ko defee yàlla suñu borom waxtu wu ci nekk dana lay dimbali faxay suma atayta xaw man fa ta it sëriñ bi nee na bu la nit ñi indi dikkalee teeyal rek nga tey dal waaw waaye bul jékki-jékki gisu kuréel gu ñëw nga ni jékki-jékki ni paccax dugg ca seen biir
ndax nit war nga bala ngay dugg ci benn mbooloo di xool seeni doxin ba cay dugg nga teey ba xam ci lan lañ ne mbooloo mi ci lañ ne am na ndax wootekat yi dañoo bari mu ngoog am na lii nga wax ni am na wolofal boo xam ni dañ ni woote wuute na kuy wuy ji nay xool kay wooteek la muy woote hakaza huwa bu jóg rek wuy ji woote te xamoo koy woote la muy woote waaw kay jërëjëf sëñ Cheikh mu ngoog waaw moo tax mun la faxe suma atee taxaw man fatta it bu la mbooloo mi dikkalee teeyal rek wala takun mustaajilan wala taxit bul yàkkamti te bul gaaw a jeng mun la wala tuxaalituhumu sarian qabla an taarifa sha'nuhum jamian fi'alan sëñ Tuubaa nee na wala tuxaalituhumu sarian bul gaaw a jaxasoog ñoom ci bu gaaw de bul gaaw di njëkkante jaxasoog ñoom tëb rek dem dugg ca mbooloo waaw te xamoo lu xew waaw kay nee na bala nga koy def qabla an taarifa na njëkk nga xam sha'nuhum seen mbir jamian ñoom ñëpp fi'alan ci lu wóor kay waaw nee na nga xam kenn ku ne mbirum la ko tax a jóg kon xam nga loolu saytu gu rëy la laaj ndax mbooloo nga bëgg a xam kenn ku ne la ko tax a jóg ak ca lam ne dana jafe doo gaaw a dugg de moom sëñ Moussa Ka am na fu mu koy wax bul di gaaw a dugg ci mbir waaw bul di gaaw a génn ci mbir li gaaw a dugg di bon gaaw a génn ko yées waaw kay wax na dëgg de bul gaaw a dugg ci mbir bul gaaw a génn ci mbir li gaaw a dugg yi bon gaaw a génn ko yées wax na dëgg de te am na ñoo xam ne niñ gaaw a duggee noonu lañ gaaw a génne waaw jékki-jékki ànd ak nit ba yàgg nga gis ni dalay war ak dalay nàngam ak te fekk na loola amaana gis-gis yu la seytaane tegal la rek ngir nga bañ a egg fi nga war a egg waaw loola dana ci am moo tax mun la idruba abdin sha'nuhu xaqir fa zahirin wa dimnuhu kabir di nga gis nit koo xamante ni nii jaam boo xam ne mbiram day xeebu lool ci zahir fi zahirin waaye wa dimnuhu kabirun te fekk na biiram dafa sell te baax lool kaw de daal moo lu nuru lu xaw a ki zahiri waaw Serigne Cheikh am na ñoo xam ne boo jaxasoog ñoom da nga leen di bëgg dëgg la waaw ndax seen mbirum biir nu muy rafete ak nu muy selle ak nu muy baaxee naka noonu tamit wa rubba abdin sha'nuhu azimun fi zahirin wa dimnuhu damimun mu ni bari waana jaam boo xam ni kawam dafay rafet te màgg lool waaye nag fekk na biiram ñaaw na lool nee na wa ba'du ixtiyaari aashiruhum ala shariatin la bid'atin fal taqila nee na ginnaaw boo leen seetloo ba noppi ba saytu seen mbir ba noppi ci bu gaaw nee na nga xool naka ngay sosoo tàbbi ga sa tàbbi naka lay sosoo ci mbir mooma waaw maanaam bul jékki-jékki rek ni tàbbet dugg ca biir waa kay waaw waaye da nga ko wutal waajkaay yoon wu leer waajtaay woo xam ne yoon wu leer ba booy dugg duggin wi dana am solo waaw boo xamee fi ngay jaar ba dugg waaw booy génn fa ngay jaaraat génn maa la ko wax waaye foo xam ne ba nga fay dugg xamoo foo jaar booy génn doo xam fooy jaarewaat moom kay booy dugg kii war la de kon dund doomu aadama bi ñoŋ gi mu war a ñoŋ sëriñ bi defaral nañu ko njàngaleem sëriñ bi nag dafa riche lool moo tax mu la fa jaalisi lazi ala al ilahi yaddullu abdan laa takun bilaahi nee na ngay toog ak jëmm joo xam ne booy toog na nga toog ak jëmm joo xam ne daf lay tegtal sunu boroom te du la tegtal ay caaxaan wa jaalisi lazi yadulluka ala mawlaaka qiiluhu fa tasdaadul ula nee na ki nga xam ne daf lay tegtal sa borom nee na loolu kooku faw daf lay dolli ak kawe fa la foo ko fekk wala takun multafitan li kulli man raaytuhu yushbihu saalih saman bul gis koo gis mu mel ni Abdul Ahad day nduróo ku baax rek nga gaaw ànd ak moom waaw moo tax mun la wala takkun bul def mukk multafitan di gestu li kulli man ñeel képp koo xam ne raaytuhu gis nga ko yushbihu muy nduróog saalihan nit ku yiw zaman ci jamono amaana nit ki nga gis ko mu mel ni mu nduróog ku yiw te fekk na yiwul dëgg la ndax lan sëriñ bi nee na la fa innamal madh awi zammi yakun min ba'da tajribin fa jarrib yaa fatin
waaye nag suñu laat xam nga Sénégal dafa am lu fi xew loo xam ni la Cheikh Ibra Fall waxoon ni xamuñu ko waaj maanaam xamuñu waaja ku waaj lañ xam. xamuñu. waaja. waaw xamuñu ko ku waaj lañ xam. waaw maa ngi doog a dégg li ngay wax. waaw maanaam Sénégal Cheikh Ibra daa mos a ñëw ci kër. di fa màjjal. kenn saraxu ko. nit ñaa ngi toog di continuer seen waxtaan faale wuñ ko daal. faale wuñ ko defuñu ko dara. waaw ca Ndar. waaw. Cheikh Ibra dem. ay fan. mu sañ sa ba rafet. ñëwaat ca kër ga. ñëwee ñu daal di koy dalal fu baax commencé defal ko teraanga. mu jël teraanga yi di ko def ci poos yi. taan adoom nit ñi xamuñu ko waaj maam xamuñu waaja ku waaj leen xam. pour war na ni la. li nga wax de lu wér la seen loolu lu yéeme la laa bëgg a wax dañuy gis nit. gisoo barab yi sax booy dem ci barab yi. boo solul col gu baax gu yéeme. duñ la teg place. duñ la jéem a kii sax am na benn olofal sax bu ko sëñ Moussa Ka xaw ma ku ko wax. ni wëyal te bul xeebe boo dee xeebe kenn du la naw kuy wëy te doo xeebe léegi ngay mbër mu dul daanu mu ne amaana nga gis ko mboolem gaa yi xeebi mbiram te boo ko tuddee fa pays bi yàlla saf ña fa saf. waaye amaana nga gis ko mboolem gaa yi maanaam yéeme mbiram daal. waaw mu ne te boo ko tuddee fa pays bi yàlla ñam ko safaf. loolu laa garaaw. ci ndeysaan suñu Cheikh yow da ngaa garaaw de. ay day yow kay yaa garaaw la si la yow mi yaa garaaw. yow li ngay wax daa neex. yow mi indi thème bu garaaw bii nga xam ni sëñ bi thème bi daa yéeme de. waaw borom Tuubaa nag moom daa yéeme. borom Tuubaa sëñ bi am njàngaleem moo yéeme. waaw moom kay yàlla ñu ko yàlla fayal rek. amiin barke sëñ Tuubaa. waaye ku ñu dimbale la su suñu àddina. waaw loolu dëgg la. xam nga lii. boo ko mënee laabiire nit. boole ko ba muy sonn di ko laabiire. waaye nag circonstance yi mu dajoon pour laabiire ñu ko. moo jafe waaye mu dund pour laabiire ñu ko. xam nga fi ne nii téere yi ni may gis nga ko yor. dafa bariwul may gis ñu ko yor di ko faram-fàcce comme ni nga koy def. gaa yi sama classe gi ñi ñuy gis yàgg gis mooy ñoo xam ne dañuy indi bayit rek maanaam dëgg la xasaayit moom mooy lépp. ak bayit yi waaye yii Sëñ Tuubaa bind ci ay téere xam-xam comme nii nga koy indee di ko faram-fàcce dafa am solo. waaw ndeysaan dana tax ñu gën a xam daal ne sëriñ bi. waaye gaa yi dañuy nettali. ñi mu àndal naxu leen daal. ok maanaam dinañ xam ne Sëñ Tuubaa maanaam wan na yoon yëpp. xeetu yoon yëpp. bàyyiwul dara. ok nu ñu mën a amee àdduna nu ñu amee yàlla. ngoog xam nga xasida yi ay tagg la yu mu tagg yonent bi. muy ay am daa. waaye yii nag moom day téere yoo xam ne yóbbalu jullit bi la. yóbbalu jullit bi la jullit bi da ci mën a. dimbaniku waaw kay gis ci boppam ba mën cee aw yoon woo xam ni ak texem dina ko ci am ëllëg. wallaahi ndax bi nga fi tàmbali léegi mboolem maanaam jotaay yoo xam ne yuy texee di la ngay fiy waxtaane jotaay yoo xam boo ko moytandikoo ak mbooloo yoo xam ne boo ko moytandikoo di nga ci amee lii. waa kay ak yoon yu baax yoo xam ne boo ci jaaree di nga ci amee lii. ndax loolu mooy tax nit ki defaru. mu ngoog moo tax sëriñ bi. wax dëgg yàlla wàccoon na ak ñun de nee na. baax a baax man wàccoon na ma ak yéen de. wax na dëgg. nee na yomal xiyaam. sama borom fa muy taxawal borom jamono yëpp la may taxawal. dëgg la de. ni Mahamadou Mbacke noo def ak ñi ma la joxoon. mu ni ko. jëf naa lu leer ñoom ñëpp ñu teg ci seen bët ñama jamono. waaw loolu de dëgg la moom. benn. woo naa leen ci yàlla. waa géej géej waa jéeri jaaxal bar yaaxal baxara. bari saqaa. ba ma leen wooyee bañ ñëw wax naa leen kan moo yonent bi wax naa leen jàngalam yonent bi saa salaatu wasalaam dëgg la ña ma fekkewul bindal na bàyyi leen. xoolal mu ni ko yow wàccoo nga ak ñun. daal di ñuy woo nag ñun benn par benn yéen nu ngeen toppee woon sëñ Tuubaa. ñii naan soos balaa toppoo la màggal gi. waa ndeysaan yóbbu nga ma ci sëñ Moussa Ka ba mu naan murid di ñett lan yéen murid yi fi zaman ki ne ci man ki ne fi man ki ne ci boppam. nee na ki ne ci man. dama koy maanaam ki ne ci man. ci man rek la ne. ki ne fi man nag. nee na damay faroog léppam. ki ne ci boppam ma bàyyi koog boppam. benn mu def lu baax. ba dem jëlaat. wala mu def lu bon. ba dem niiraan. waaw daal ni ahsanallahu mina niiraan. te léegi nag
nit ki la muy def ba yàlla rus ko fekk ku yàlla rus ku mel ni borom Tuubaa mu ànd ak moom moo gën a wóor. dëgg la yow man xiyaam sax loolu fa am di yàlla da lay rus wala nga ànd ak ku mu rus. wala mu rus loola. xam nga loolu de boobu de. waaye moo tax nag yàlla nañu yàlla di gëmlu gën a gëmloo borom Tuubaa. amiin barki Sëñ Tuubaa. ndax qualité yi ma xam ci moom. yi ma xaw a as si ma xam si moom. xam naa ne nit la woon jëmm la woon joo xamante ne ni ni ko alxaaji jëwriñ sëñ Mbàkke yu fay di ko faral di waxee. benn affaire la boo xam ni. nee na benn affaire la boo xam ni bu fekkee ni bëgg na bu dégg naa waxam mooy te waxin ko ci waxinu maandu mooy li ma ko déggee mooy sëriñ bi ñun xamuñu ko ba di ko wut déjà yàlla mi ñu jagleel sëriñ bi daal. maam cadeau la bu suñu borom indil daal. boo xam ne ñun mënuñu ko woon a xam waa genre jomb waaw mënuñu ko woon a xam ba di ko wuti. dëgg la. xam nga dëgg. kon kooku ak njariñ yi mu bootaale nii yëpp. dafay mel ni suñu diggante ak moom daal jomboon na xeetu jomb boo xamante ni gis nga la yàlla mi ñu ko jagleel rek la ñu war a sant ci loolu. la sëñ Musaa Ka waxoon ci olofal bi. ni wa yaxlaqu maa laa taxlamuuna sëriñ Tuubaa. waaw kay. wa yaxlaqu maa laa taxlamuuna mooy sëriñ mooy bind naa loo leen xamul. kay bind naa loo leen xamul. léegi nag loolu. fi ne sëñ Tuubaa boo ko doon gëstu fii ba àddunay tukki. du tax maam du koy xam wala nga koy jeexal. hakaza huwa. loolu la yàlla moo tax mu pekk àddinaam lool. moo tax mun la yow nit ki fa innamal madh awi zammi yakunu min tajribin fa jarrib yaa fatin nee na bala ngaa ŋàññi kenn wala ngay tagg kenn nee na nga saytu mbiram ba pare. dëgg la bul nekk fële ca àll ba dégg riirandoo bi diw daa bon tax nga sukkandiku ca diw daa bon xool la bon ca moom yëpp nga daal di koy tudd te nag sax amaana loola yaa njort ni bon na te fekk na bonul xool la baax ci moom lépp nga nëbb ko. diw daa bon goo xamante ni yow bu ñu la woon ba ñëw nga ne yow bonuk diw gi ngay wax. maanaam foo ko teg doo ko xam maanaam doo wax ni kii lii la ma wax ba wala lii la ma def ba tax ma bon loolu da ngaa dégg ci nit ñi doo nga ñu koy waxandoo. te fekk na kooku bis bu am na koy dànd ca àll ba. naan di yaakaar ne daa bon. gis nga boo jaxasoo nag moom yow lu baax ci moom rek ngay wax. dëgg la waaw moo tax mun la sëriñ bi ni la bala ngaa def dara fa jarrib na nga ko essayé yaa fatin bu fekkee ne yow mi am xel. nee na falaa takun shariba kullu ma in wajadtahu fi kë si aw inaa yi déggal sëriñ Cheikh. mun la bul fekk ndox moo fekk. ci biirub kaas wala ndab rek nga jël naan. loolu jàngalu la. boobu jàngale amul solo. kay loolu day am solo moom. maanaam teel ci mbir mu mën di doon. ba egg na ci sax bul fekk mukk. ndox mu taaje. waaw ci ndab. wala ci kaas rek nga jël naan. dëgg la loolu boo ko dee def. di nga mës a taseeg musiba. lay sa tur ku la maa tara mu dawara. ka walay sa kulu daw in xamara. dëgg la sëñ Tuubaa nee na. du lu ron rek di mbiskit du lu leer rek di weer. waaw wax na dëgg. am na luy leer te du weer. am na lu ron te du mbiskit dëgg la. yooyu nag nit ki jullit bii da ko war a xàmmee ci dundam bu ko bëggee ñoŋal. moo tax mun la falaatu jaalis. xayra zahidin wara. xadd kaana za nasihatin fa tantafi. nee na bul baril di toogaale ku dul ku sàmm ku dëddu te xam li muy def. nee na soo ko dee def loola dina la laabiire nga jariñu moom mu dana jariñu. dëgg la. amal iza aratta fatxal xëybi faltaku zaata tahurin min aybi firaaru saalikin min al uyubi awlaa bihi min talabil xuyubi. Sëñ Tuubaa ku baax la. kenn du moom Sëriñ Cheikh nee na bu fekkee da ngaa bëgg ñu ubbil la fatxul xëyb yi. waaw mu ni faltaku zaata tahurin min aybi jéem a la laab ci say ayib bi bopp. nit ku ne daal kon sa ayib bi bopp ndekete war na laa doy. waaw suuf ayib bi keneen. bu lijjanti bu saa booy lijjanti ayib bi nit. nee na nu yow sa ayib bi bopp boo ko xoolee. benn ci rek dana la doy sëkk lijjanti ci ngay lijjanti ayib bi doomu aadama. daa mel ni bi yonent bi dénk Maas ibnu Jabal sax. boole na ko ci loolu. waxoon na ko bul lijjanti ayib bi nit. wala it bu na nga suturaal awray jullit ku suturaal awray jullit yàlla suturaal la.
waaw ku suturaal awray jurit buur yàlla def la ab xarit mu ngoog waaw say awra deesu ko wisit yowmal xiyaam wax ko yaman waaw mu ngoog xeet yooyu dafa am solo dafa mat di fàttali nit ñi waaw kay waaw ni ko boo demee wax ko yaman waaw nga xam ne ay dénkaan yu bari la yoo xam ni da ko boole woon dénk ko maas bi muy dem yaman Muaz ibn Jabal waaw loolu tubarkal la te ci 18 ans la dem yaman moom maas nekkal ko fa waaw allahu akbar xoole 18 ans yi léegi rek mooy li ma la wax ay làmb ak ay yooyu la ñuy waxtaane rek léegi nag moom mu am fukki at ak juróom-ñett yonte bi yabal ko waaw kay waaw te boobu Seydina Omar jóg na nee na mën a waaw Seydina Ali jóg na nee na mën a Seydina Ousmane jóg na nee na mën a kenn ku ne bu doon bu ma fa demoon lii laay def waroon na tey lii ak lii ak lii wax say baax ak say xew-xew ba pare yonte bi ne na yow doo yow waaw te booba Maaz waxul kenn ni mën a waaw ni ko yonent bi mun leen Jibril alayhi salaatu wasalaam nee na nee na ma Maaz mooy dem ci ndigalul yàlla laa ilaaha illallaah waaye ndénkaan yu am solo la ko yonent bi dénkaan yu am solo kay waaw yooyu moom sëñ bi xam naa bis diñ ci def kii kay dinañ ci mës a ñëw insha allah bu ñuy def ci siiratu Muhammad rasulullahi sallallahu siira nag yenn saa di ci barkeelu da ci am solo de waaw mu ni la firaaru saalikin ngay daw wuti ci ni damaa jéem a daal am wilaaya ñu ni ko Sëñ Tuubaa nee na fexe ba set ci say mbooti bon moo ko gën waaw maanaam bul jéem a teg jékki rek sóobu ci wut ay wilaaya ak di nettali ay wilaaya ak di wane ne nii laa mel la fekk na yow jéemoo seetal sa bopp mu nee na loolu moo gën a yell ci nit ki ngay jéem a wutug wilaaya ci sa bopp wax na dëgg de mu ni walaw mu nafsika bi suu il adabi awlaa min istibtaa'i naylil matlabi nee na ngay sàkku ay daraja yu kawe ndax nee na xam nga lu ko gën a yell ci yow nee na nga yedd sa bopp ci sa jikko yu ñaaw ba pare wala tusi dannaka billahi jamil isil jamilu laa yuri siwal jamal nee na bul ñaawal njort mukk ci sa borom mi nga xam ne moo la bind te aji taaru ji nee na ndax suñ borom mi nga xam ne mooy borom mat gi tey borom taar bi nee na dara nekkul ci moom lu dul ab taar kon sa diggante ak sa borom bul ci ñaawal sa njort bul def lu bon a bon ba tax nga ni sayee yàlla dugal na ma sawara ba noppi mu ni bul ñaawal sa njort ci yàlla mukk gis nga ñaawal sa njort ci yàlla day tax nga néewal sa topp yàlla nit ki lu mu loo bon ak lu bon yi bon ñu bari ci yow bul dem mukk ba naago ni yow yàlla dootu la jéggal mën ngaa dem ba gën a kawe sax ki doon jaamu yàlla yow tamit bul am xam-xam di jaamu yàlla nga gis nit di ko xeeb ci ma yàllaam googu ba nga njort ni kii dafay alko yow yaa baax gis nga ko nga yaakaar daa alko mën naa am ëllëg yamal xiyaam moo la war a ràmmoo nit mën naa naan sàngara mën naa def lu bon nga lim ko lim ba bari rey nit ca la bokk xam nga loolu rëy na kon te yowmal xiyaam yow mu baax mi di dem ca jàkka yàgg yow moo lay ràmm yow mi nga njort ni moo la yaay dem ca jàkka yàgg yu ne ak di jàng alxuraan ak di taxaw di naafila ku ne ndekete kee la war a ràmm allahu akbar kon ndax nit ki war naa mën a am ci yëg ci boppam dara lu mu war a mën a xeebee nit ndax kon nit ki war naa mën a sentir ci boppam benn xam-xam wala benn rafet jikko wala benn nangam bu mu war a mën a xeebee moroomam hakada huwa loolu seet ko rek ci Ibrahima ibn Adham laa lay indil meloon na noonu ci zaahire waaye gis nga af xasibtumoo innama xalaqnaakum abasan wa innakum ilayna la turjaun jooju dakaa dégg bi mu ko déggee ci la soppeeku melokaan boo xam ne sell na egg na ci sell foo xam ne ku faatu boo bindee ci kaw bàmmeel ba Ibrahima ibn Adham suñu borom jéggal ko allahu akbar kooku waxuma la jëmmam waaye turam rek day ram waaw jëy nga xool tamit ci beneen safaan ba ku ñuy wax Bersis wala Balaam ibn Baamura Bersis Balaam ibn Baamura eggoon na ci buy waaraate junni nit ñoo koy diglu di jël note yegg ci foo xamante ni bu nee bërit jóg lu mu gàtt juróomi ñaar téeméeri nit dina jóg ànd ak moom
mu egg ci fu Musaana yónnee barab sàngam. barab sàngam boobee dañuy jël affaire boobu am dëkk buñ ko am kuñ ko jox kooka amaat ku ko jox kooka amaat ku ko jox ndax mu gaaw pour mu indi ci moom. eggoon na foofu. Allahu akbar. bu nee jottali ma lële. waaw. ka fa gën a jigee ko naan cas jox ko kii jox ko ko kii jox ko ko. nga xam ne nit du jóg di dem di ko jëli. ndax bari ak ñuy toogandoo ak moom. ndeysaan. bu Musaa ne tëll fajar. lu mu gàtt gàtt juróomi téeméeri nit dinañ ko sujjootal. ndax baax te ñooñu ko doon sujjootal ñëpp tuyaaba yàlla lañ ciy am ndax jëmmi suñu borom ci lañ doon xool ci moom. ndeysaan. xam nga fan la mujj. azna billah. yàlla nañ ci yàlla musal. yàlla nañ ci yàlla musal. léegi kon kooku. xoolal nam baaxe woon. ak fi mujj. xoolal kii ni mu xawoon a mel ak fa mujj. waaw loolu bari na de mën naa la cee indil ku ñuy wax rabiatul adawiya. rabia déggoo Sëriñ Tuubaa naan ci téere ba beneen xasida ba toxfatu wa bi rabia wa bi jaahil aswadi habli istiqaamatan wa qawim abadi noonu la ko waxee ca téere ba waaw kay nee na la dolli ma listiqaama comme ni nga ko defale woon rabia al adawiya moo tax ñu ni moom waliyatun warate la maanaam góor la waroon a doon gu wàlli yi waaye daa rate nekkul góor nekk jigéen ndax baax fu mu eggoon ci baax ak xoolal na mu tàmbalee woon kon bul njortu ni mukk daal am nga baax goo xam ne di nga ko rawe kenn wala am nga melokaan boo xam ne di nga ko rawe kenn jullit daal na nga xam ne jullit nga fexee sauver sa àddina ci li nga xam ne noonu la ko sëriñ bi jàngale nii te nga xam ni rek fenn fu ne mën naa doon sa mujjukaay del nekk ci diggante ragal ak yaakaar bul yaakaar ni mukk doo mucc bul ragal ni mukk faaw nga mucc waaw loolu bu amee rek di nga mën a nekk nit bu baax boo xamante ni daal dara du la déranger sa xol day rafet waaw sëriñ Tuubaa ne la wala tusi dannaka billahi al jamil isil jamilu laa yura siwal jamil nee na fa kullu man ra'ayta zasti botai jazaa rabbihi fa zuriya nee na képp koo xam ne njort ne dafa war a bokk rek nii may suñ borom njort ne saa su ne moom la war a am maanaam saa su ne mu njort ne moom rek ko bokk nee na kookee ngistal a ngi ci moom gu rëy ndax waroo njort ne yow rek ka bokk may suñ borom yi waaw kay waaw nee na saa boo ko gisee rek ci ni nee na kookee borom ngistal la ngoog nee na amma alaamatu riya fa ata bi addiha baadu shuyuqin musbita nee na mandargam ngistal nee na seex yi indi nañ ko gaa yu baax yi indi nañ ko borom xam-xam yi indi nañ ko muy lu ñu saxal ci ab lim awaluhaal kasalu nee na tàyyeel mandargam ngistal la ndekete waaw lan moo ñu mënoon a xamal ni bu du woon ak njàngalem Sëñ Tuubaa lan moo ñu mën a xamal ni tàyyeel mandargam ci ngistal la bokk kon est-ce que ñun li ñu war a sant Sëñ Tuubaa bariwul waaw li ñu war a sant Sëñ Tuubaa bari na ndax man Serigne Cheikh mosuma xam ne ndekete tàyyeel ci mandarga ngay ngistal la bokk te nit ñi duñ ko jàppee foofu de kuy mayee ca mbooloo ma lañ jàpp ne mooy ngistal kat te ndekete yow tàyyeel sa tàyyeelu bopp gi nga tàyyeel sax mandargam ngistal la bokk. sëñ Xaadim Njaay Kayaar maa ngi koy siyaar bu baax nekk Lam Fall ku baax la mës nay waxtaan ci ngistal baatu ngistal rek waaye yim ci génne keroog ci yoo xam ne yëpp ngistal la man damaa yéemu sax waaw dama ne sëñ Xaadim Njaay mii moom rek a war di waxtaan dëgg la moo tax gis nga sëñ bu xam-xam lu am solo ndax xam nga lu tax dafa xam waaw dafa xam mun la tamit bokk na ci màndargaam gis nga ngistal ka taayal googu waaye maa taqalili saa yi la daal wexdati yaa xalili xoolal bari looy wéttaliku ci nit ñi waaw maanaam ngir sa borom nee na la ci màndargaam ngistal la bokk taqalili saa yi néewal sa jëf nee na loolu ci màndargam ngistal la bokk nit ki sab liggéey bu néewee rek loolu ci màndargam ngistal la bokk boo waree dem fi barab par exemple ñun la Serigne Cheikh tey dangaa war a xëy lim liggéey fii heure bi nga war a xëy liggéey nee na tàmma tarde gi ngay tàmma tarde ci màndargam ngistal la bokk
waaw xam na waxoon na sëñ bi waxoon na sa barabu liggéeykaay bu mu xam sa tayal. waaw kay kon loolu nag kon. léegi tayal gi maanaam tayal gi ngistal la. ngistal la waaw kay moo tax mun la wasaane taksiiru maa nashaati xoolal fi san yi bayna naasi wal ifraati bari gi ngay bari sawar gi ngay sawar saa bu nit ñi toogee loolu ci màndargam ngistal la bokk. am na ñoo xam ne bu nit ñi toogee moom dañuy sawar lool waaye bu nit ñi demee dañuy tàyyee lool loolu ci màndargam gi nee na sawar gi ngay sawar te fekk na cawarte gi day mel ni toogaayub nit ñee la ko yóbbee loolu ci màndargam ngistal la bokk. am na ñoo xamante ni mënuñoo wax lu dul ni nit ñi dañoo bari yaa ngi dégg mënuñoo def lu dul ni nit ñi dañoo bari buñ da waree def lu baax sax dañ naan nanga xaar ba nit ñi daje. Sëriñ Cheikh dafa benn jour ku xam ne dafa war a xat ci ndaje koo xam ne dafa war a xat mu kaamil mu ne il faut nit ñi daje comme ça mu xat mu kaamil faaw ñu waa kër gi yëpp te yow kii jàng kaamil bi ki nga ko war a defaral nee na la mën ngaa tàmbali waaw mais yow après li nga ci bëgg nit ñi yëpp dajewaat après ma laaj ma ni ko léegi yow bu nit ñi dajewul affaire bi du nangu wala xoolal xam nga lu ma wax c'est que yow xale nga dangaa war a yem ci bi xale comme après xam nga day am ñoo xam ne sëñ la ñaar da cee am benn bi mën nga ko jàppe ngistal ngir bëgg na nit ñëpp ñëw ñu wane ni moom mokkal na alxuraan mi ngi jàng xatmu bi beneen bi ci des si bëgg na waa kër gi yëpp ñëw ngir buy jàng xatmu bi ku ne di indi barkeeloom loolu da ci am gis naa ñoo xam ne kon man maa waroon a xam sama lekk man maay xale bi wax na dëgg baat bi mu utiliser noonu la war a utiliser moom ni mu war a wax noonu la ma war a waxee yow xale nga demal toogal rek xale nga toogal rek xool ma nangu li mu wax ma toog waaye sëriñ bi loolu la wax dafa wax ne nee na la màndargam gistal bokk na ci di wane ak sawarte sa jëf saa bu nit ñi toogee wal ifraati ak ëppal tamit ndekete ak féeteerlu ci màndargam ngistal la bokk. féeteerlu mooy koo xamante ne nunguwoo ki la war a yilif la. waaw loolu mooy féeteerlu. nunguloo li la war a canaliser nunguwoo mu canaliser la. loolu ci màndargam ngistal la. loolu sax ma ngistal la ak tam ak rëy ca la bokk. waaw kay. waaw ndax yow ki la war a yilif. nga koy bañal yilif gi. loolu. waaw te nit nag mën na su ko ñàkk bañ a yilif nag. waaw waaw kay bu la nee nañ xaw ma bu lu nekk sa jinne seytaane nekk sa jinne sa kilifa waaw moo tax beneen bi mun la ñetteel bi ci màndargam ngistal mu ne saalisuha zaydun li ajlil madxi fi amalin wa naqsuhu lil qadxi nee na bëgg ko la tagg tax nga yokk say jëf. par exemple nga ni man de lii laa waroon a jàng waaye nit ña gën a bari nga yokk affaire ba maanaam yokk say jëf daal ngir bëgg ku la tagg jëf ju baax nga di ko yokk ngir bëgg ku la tagg loolu tamit ci màndargam ngistal la bokk. wala sax nga di ko wàññi. mu ni bul ko yokk ngir bëgg ku la tagg bul ko wàññi ngir bëgg ku la tagg lu mu ci mën a doon rek lii sa yéene boo ko mënee matal matale ko soo ko mënuta matal nga xam ne sa yéene matul nga daal di koy tënk waaye lépp booba yàlla rek tax. dëgg la kon nag. fala tadurruka adimmatun wala yanfaaka al madha ladayhim faqila nee na taggoog nit ñi ak xasug nit ñi nee na bu fekkee ne am ngam xel war ngaa xam ne jariñu la dara wàññiwu la dara ndax boo toogee ba nit ñi ne la ah jërëjëf yow de nii nga mel wala naa nga mel waaw après léegi lan la lay jariñ loolu dara waaw léegi bu la nit ñi xasee léegi lan la lay wàññi dara it hakada huwa léegi nag kon ndekete mbir mi du ci nit ñi waaye ci yàlla la wala yasurruka siwa ridwaani wala yasuuka siwal asiyaani mu ne bu mu la merloo wala mu lay bégloo lu dul ni fekk na yàlla bég na ca wala mer na ca waaw fa in turid arfaana qadrika lada rabbika fanzur fi lladi minka bada Sëriñ Tuubaa ni doomu aadama bu nekk war naa teg ak xamam
ak yitteem ci ak defaru. ci ak defaru. waaw ndax xam-xam sëñ Cheikh baax na de waaye defaroo ko gën a baax maanaam dàquma nag dàquma xam baax na de dàquma ko de dama ne rek xam-xam defaroo ko gën a baax. xam nga am na fu ñu bind ni xam-xam bu amuli teggin moom mbaam mu sa fi téeréyam hakaza huwa. waaw léegi nag lii ngay wax nii lu koy firndeel mooy fi ne dañ ne amub yar a tax ñuy jële nit ci suuf teg ko ca kaw di ko naw waaye ñàkkub yar a tax ñuy jële ci ca kaw indi ci suuf di ko caw léegi nag am na ñoo xam ni seenug defaru moo leen di yóbbu ba ñëpp jàpp ni boroomi xam-xam lañ fekk dañoo defaru rek léegi nag maanaam seenu yar ak teggi nag defaru gi moom la ñuy doxee. jërëjëf Serigne Cheikh jërëjëf loolu nga wax rek moo doonoon mbir mi moom laa bëggoon wax tënk wax ko. waaw ndekete kon mbir mi si defaru la bokk yenn saa yi. mooy lépp defaru lépp. yenn saa yi sax nit di jàng alxuraan. nga jortu ni maxaarij bi ñëwul ni mu ko war a ñëwee. waaw fekk na njàngam moom moo gënal yàlla fuuf. yow mi nga xam ne yaa ngi tudd araf yi ni nga ko war a tuddee. nit ki jàng wax isaa jaa. waaw. yow nga naan idaa jaa di wane ni. waaw man mën naa. waaw mën na maa ngi indi maxaarij bi. fekk na maanaam kookee wax isaa googe isaawam googee la yàlla gën a dégg ci sa idaa gi. waaw dama mos a fekkee benn tari appel ñoo xam ne kalakal mawta la ñuy wax. waaw. dañu wax xalaxal mawta. waaw. xam nga baatu xabe xaaf bi kaaf lañ koy waxee. ma ngoog bi ñu génnee sama waa ji ni ma kii de xam naa moom njàngam bi ndax yàlla dana ko nangu ma ne ko dina ko nangu kay. waaw mu ne ma ndax foo ko teg ma ne ko fi ma ko teg mooy moom xam na maam yàlla xam na li mu bëgg a wax. ñoom seen làmmiñ dafa taq. làmmiñ baa taq rek. waaw waaye tegtalewul ni dañoo bëgg a kii wala kay dañuy yàq alxuraan wala nangam jubluwu ci loolu. ma ne ko ki dem ba rey boppam ba jàng alxuraan ba mokkal ko. léegi nag buy jàng jubluwu ci saboote wala yooyu. déedéet yàlla moo ko nattoo làmmiñ bu takk ñoom ñu ci bari am na ñoo xam ne yàlla moo leen di nattoo loolu. yàlla moo leen di nattoo loolu. seen làmmiñ day takk ba yenn baat yi mi ngi mel ni kuy prononcé. waaw koo xam ne rë lay wax du wax rë. lu muy wax. rë nga xam ni fii nga koy wax. put bi. waaw yenn saa yi ma dégg ko kay ci ñuy. prononcé. waaw mu ngoog. léegi nag kooku jubluwu ci maanaam yàllaa ko melal noonu baatam. làmmiñam boog laa bëgg wax. am na yoo xam du ko mën a wax. hakaza huwa. waaw. kon. xam naa boo daanale rek te fi ñuy ubbee ligne bi incha allah. ñaari minute añ dese. agsi nañ fi. waaw agsi nañ fi tey de moom waxtaan wi daa neex moo tax mu gaaw lool. loolu de kéemaan la. waaye. kon. lépp rek nit ki daf ko war a teg ci topp mu ni aw aksiha fa in takun mardiya fa anta du qadratin fatinun nee na bu fekkee ni bëgg ngaa nekk nit koo xamante ni am na wàccuwaay bu am solo si àddinaam te sa àddina ñoŋ nee na nga xam ni doomu aadama yi nga xam ne ñoo la ëpp ay at dafa am lu tax ñu ëpp la ay at xëy na rek ëpp la at noonu. waaw maanaam yàlla mi def yow nga gën a néew at. ñoom ñu ëpp la at. nee na loolu lu doomu aadama boobu xeebadi. waaw na nga ko fonk ngir ëpp gim la ëpp la ay at. bu fekkee ni bëgg nga sa dund ñoom. dëgg la waaw moo tax Serigne Touba wax na la ca téereem ba. beneen téere ba laa bëgg a wax. ca beneen téere ba Nahjul Xadaa'il Haaj. waaw moo tax mu ni la. walaw kaana abdan abasiyan doonte ni jaam bu jógee abash Éthiopie mu ni boo ko gisee na nga ko respecté jàpp ko fonk ko waaw ndax loola bokk na ci amaana li tax mag gim la mag bu doon ne dangaa taseeg moom jaarale ko fa nga ko war a la jaare ndekete sa barke ak sa ngërëm ci moom la waroon a jógee moo tax mu ne la wal taalaman bi an qadrika adim inda illahi wa maqaamika karim am na xam nga am na lu mel noonu lu mu ci indi ci Matlabu Chifa yi wajaal saxiirana yuwaqqiru kabir waaw kay waaw loolu tamit ab tegtal la ci jërëjëf Serigne Cheikh mu ngoog ëppoon naa bañ a wax loolu noonu nga wax xam yooyu daa am solo waaw kay waaw bi nga ko xalaatee kay ëppoon naa bañ a wax ndax lu am solo la loo xamante ne dafa méngoog lu ñuy wax nii mu ngoog moo tax saa su ne
nekkandoo lan lay jariñ. waaw nekkandoo bokk na ci li muy jariñ. lii si la bokk te amaana ki xelam nekku si nga dugal ko si. hakaza lu am solo la yooyu yëpp yaa ñu koy signalé. xam ñun duñu borom xam-xam. Serigne Cheikh da ngaa baax rek. ma ne ko ñun moom duñuy borom xam-xam waaye. da ngaa baax. ndeysaan. waaye loolu tamit dañu am solo. sama mag ñi. noo ko waxee wajal sax sama ndaw ñi. waaw nañu wekk sama mag ñi. nañu wekk sama mag ñi. waaye mag ñi nañu yërëm ndaw ñi. nañu yërëm ndaw ñi. waaw nga gis ne li mu njëkk a wax. bu amul leneen lu ca maanaam leneen la pour mu am day jafe sëriñ bi toujours noonu lay waxee. day wax li nga xamante ni moo war a njëkk. teg la ca topp nga xam ne lii mooy tax lee mën a am. waaw wajal saxira ni waqul kabir wajal kabira naan yooyu nii saxir. léegi daal di ñëw nag ci wajal xuloo bala. wala tawaadudi. wala tanaasuhin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaaxudin wala tanaafuri. daal di xattaa. waaw léegi sëriñ Cheikh. Mbàkke. mag bi boo ko wegul. waaw ndax moom dina la mën a yërëm. déedéet mënta ne ki la mag faaw nga wekk ko jox ko cër moom it muy delloo la yërmande. hakaza huwa. waaw mën laa yërëm. moo tax mu ni wajal saxiira naa yu waqiru ne dèjà wegal gi na am ba pare. ci yow mii ndaw. waaw bu ko defee nag. moom dana la ko delloo. waaw doomu aadama lu mu wex ak lu mu metti am na yoo xam ne boo ko lebalee loolu rek la lay delloo. dëgg la nit boo ko joxee cër rek mu mu respecté la. waaw kay moom it delloo la cër bu ñu ko jox. waaw da la koy delloo. au moins bu la joxul cër sax ne la delloo li nga moom rek. waaw mu ngoog. waaw li nga ko joxoon na la ko delloo. waaw macha allah. daa mel ni nag si laat lii da xanaa dañ koy def ñaari partie moom. kon mën nañoo kii yow. faaw nu ubbiwaat wolof moom. waaw nañ ubbiwaat beneen lef incha allah. waaw ci lii. ci beneen thème. bu soobee yàlla. waaye bii de tubarkalla moom. mu mel ni toll nañ fu ñuy ubbee ligne bi sëñ Souleymane Ly bu fekkee mi ngi ñuy déglu rek mu daal di ñuy ubbi ligne bi mbokk yi mën a def 33 864 77 02 ñu mën a ànd ak yéen rek incha allah kon xam naa ne sëñ Laat. ok mu ngi mel ne kon ñu gis ni sëriñ bi topp gi nga xamante ne ni jaam bi war na ko topp dundam bàyyi xel àddinaam xàmmee mbiram dafa am fu mu war a tënku fi mu war a tënku mooy mu xemmeem lépp lu koy dimbali. waaw bisimilah dafa mel ni am na ku tàbbi. waaleykum salaam. Mbacke. sëñ Bàcc. di nuyu Serigne Abdoul Ahad. ok jërëjëf. ci waxtaan wu am solo woowu macha allah. mat na ko matale na. jërëjëf. may wax naan njàngaleem Serigne Touba ku ci tënku rek. incha allah rabbi doo juum. dëgg la. ndax lépp la lay wax yàlla ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. tey li nga wax ci àndandoo wax ci bañ a naw jëf ak bañ a xeeb doomu aadama lépp sëriñ mi da koo indi say téeram. dëgg la. waaw boo demee ci Masaalikul Jinaan mi ngi wax naan bul jàppee nit mukk ak solom wala nga jàppee nit mukk ak limam ngir kaw ci xeeb ndax bari na koo xamante ni lam sol tey bu doon ci jamono ji naan ay jësneer lay sol suñ jëm bopp nee na golo ko maqaam suñu borom bu xookal xiridu la rahmaan bu bari koo xamante ni jëritil lay sol doddoog coxor te lu wax arab yëpp ne waaw loolu lépp dafa jar a bàyyi xel baax a baax la mu waxoon ne àdduna fi nekk ki la mag ak ki la maaseel nee na ki la mag jàppal li mu jox yow jaamoo ko suñu borom jàppal ni kii moom yow li nga mu yàlla moom mooy ko yàlla ki nga maaseel jàppal li mu def ci lu baax yow def ko ci lu baax boo ko jàppee rek daal di mën ngaa moom ndax fay wax naan ci jawr na bis naan képp xool ab xaj sax jàpp yàggan xaj bi xam ne xaj baal gën fa kullu man yan suru foo xool ki lab falkal bu xayru min dunu ti lab kon sëñ Tuubaa njàngal lépp macha allah dafa motale kon yàlla na ko yàlla doole fayal baax a baax ñu ngi leen siyaar baax na dégg lool ci waxtaan bi nag jéggul baax nag ci kàddu yi ndeysaan ma nga noonu sëñ Bàcc Gueye Kastoor moom bu duggee rek xol day sedd ñoo ngi koy siyaar baax a baax waaw moom leeral na bu baax waxtaan wi wane na ne teewlu na ko bu ko defee 33 864 77 02 ñoo ngi siyaar bu baax sëñ di jëlal kooku sëñ Laat bisimilah asalaamaaleykum bisimilah asalaamaaleykum waaleykum salaam
ok ku baax ki ñëpp la. ok sëriñ bi maa ngi lay ziyaara. yàlla na yàlla nangu ziar. te boole ñu yool bi. ah. ma ne yàlla na yàlla nangu ziar bi. amin te amin boole ñu yool bi. ah ñu amin amin waa amin ñu ngi leen di ziar. waaw Mouhamed Loum la. ah sëñ Mouhamed Longoor. waaw Mouhamed Loum. Loum waaw. waaw. ah sëñ Mouhamed Loum. waaw mais léegi Tëngéej laa dëkk. ah maa ngi cité Sonaco. dëgg la. waaw damaa tux boobu temps yi. dëgg la kay. waaw ñu ngi ziar bu wér di rafetlu waxtaan. ah ndeysaan jërëjëf. waaw yow de yàgg nañ la topp de am bët bi la doon xoolee de mais tey rek li nga wax moo tax ñu xam ne kon xale nga. ndax waa jooju nga doon wax ki doon jàng xam ne. waaw. ki la ne xale day yem place xale. waa dëgg la de. yàlla xam na ne man de dama la jàppe woon sama moromu waajur. ndeysaan ndeysaan. yàgg suñu Cheikh Say déglu naa ko lu yàgg keroog bi muy wax yi jël soxna si laay soo xam ne ndekete kon ndaw la. ndeysaan ndeysaan ndeysaan. mais yàlla xam na ne damaa jàppoon ne genre paa yooyu la ndax xam nga xam-xam mooy def noonu nit. waaw dëgg la kay dëgg la kay. waaw damay déglu borom xam-xam muy wax damay yaakaar ne at yu bëri la la ndekete ndaw la. ndeysaan ndeysaan ndeysaan. waaw ndeysaan. mais noonu di rafetlu waxtaan bi wér na. dëgg la kay dëgg la kay. waaw moom waxtaan moom kawe na ba daanaka mënoo résumé sax ndax lépp lu ñu ci wax rek. kon doo leen jël rek dañuy marqué ndax sëñ bi muy wax si biir daanaka ndaw ñu lay waxal. dëgg la dëgg la. ndax paa yi fi nekk yëpp tey jii nii bi sëñ bi di wax ñoom ñoo nekkoon ndaw ñi. bu ëllëgee tamit ñun ñoo nekkaat paa yi rek naan ndaw ñu fekk ñun ñii la doon waxal. dëgg la de. waaw mu ngi noonu nag. li nga wax de lu wér la moom. waaw tey paa tey jii nii dañ ciy génnee seen bopp te xamuñ ne bi nga sëñ bi wax ñoom ñu si bëri ganeeguñ àdduna. te tey génnee nañ seen bopp si wax sëñ bi te bi nga sëñ bi wax ñoom ñoo nekkoon ndaw ñu wala juddooguñu woon. voilà léegi nag ñun bi nga sëñ bi wax suñu waajur sax juddoogul léegi ñun ñooy classe suñu bopp wax jooju ñoo koy moomale suñu bopp bu ëllëgee nag ñu génneewaat suñu bopp si wax fekk kenn muccul si wax ñëpp a si bopp. dëgg la. voilà kon wax jooju noonu buñ ko jël rek jagleel ko ndaw ñu rek mais képp kuy ab julli rek. yow la sëñ bi waxal da nga kaa war a jël muy paa muy ndaw muy jigéen ak góor si yem ñëpp si bokk yem. ndax sëñ bi jàngalewul parti bi jullit yëpp la jàng. ndeysaan ndax buñ toppoon am jàngaleen yàlla xam ne ne Sénégal romb na fii bu yàgg. lay ndeysaan ak a wér. waaw. yow de sa gis-gis bi am na solo lool. waaw noonu la man de loolu billaahi man loolu laa gëm man. ak a wér ñaa ko topp am jàngale moo waral ñu toll fii tey jii ñii naan lii laa ñee naan lee laa. parce que ñun war nañu weesu loolu noonu mais topp ay parti moo tax ñu yaakaar ne ku nekk daal boo jàngee boo jëlee sa doom yóbbu ko fu ñuy jàngalee sëñ Tuubaa yaa ngi koy tardel fekk demeewul noonu sëñ Tuubaa ak diine rek la wootewul leneen muridullaahi la wax. bu fekkonte ne man gëm naa ne bu fekkonte ne day woote ngir boppam kon yoon wi bu ko wootee boppam la koy tuddee. wala mu tuddee ko waajuram bu jigéen wala waajuram bu góor. wax dëgg yàlla. waaye tuddee ko boppam tuddee ko waajuram bu góor tuddee ko waajuram bu jigéen. mais muridullaahi yoon wa jëm sa yàlla. wax dëgg yàlla. waaw kon nag kooku nag yàlla la woote mais wootewul lenn. nga xam ne ñëpp a ngi ci. loo bañ yaa ngi ci boo def jullit. ku bañee ku nangu kay yow boo bañee sax boo nee daw ma sax yow yaa ngi wuyu. dëgg yàlla ndax gis mu ngi jéem xanaa ku bëggul dara si addunaam ak àllaaxiram moo naan daw ma. waaye ñu ne leneen lañ tamit ñu ngi si yoon boobu noonu dañuy wuyoo leneen rek mais ay murid lañ ñoom ñëpp. ndeysaan. waaw ndax saa bu ñu xëyee ñu ngi jëm sa yoon yaatu. waaw bu loolu tamit sëñ Cheikh bu subaa naa si ablaat dara nga mel ni ay wolofal ndax yow relance ngay def am na solo lool. dëgg la de Serigne ndax wolofal yi ngay dugal nii billaahi yaa ngi jàngale lu yaa laaj si abdulaat muy wax de waaye li wolofal yi ngi ciy dugal nii yu am solo la ndax boo ne ab yar dina tax ñu jëlee la si kaw xaw ma ñu jëlee la suuf yóbbu la si kaw di la teral waaye ñàkk ab yar dina tax ñu jëlee la si kaw wàccee la si suuf di la caw loolu noonu jàngale mu réeré loolu damay laaj nag Cheikh Moussa Ka moo ko taalif wala sëñ Bay Jaxate waaw loolu da xam amoo naa bi yaree tax ñu jël nit teg ci kaw di ko naw. sëñ Bay Jaxate ñàkk bi yaree tax ñu jël nit teg ci suuf di ko caw. waaw loolu da waxi sëñ Bay Jaxate. waaw wala fa yooyu billah man moom dafa maa neex lool sëñ Moussa Ka ak sëñ Bay Jaxate ak sëñ Bay Saar ak ñoom ñëpp suñu si moom si doon rek suñ Seex Samba Jaar ak ñoom ñëpp rek ndeysaan sëñ Moussa yooyu dafa am solo lool xam nga ñun dégg arab loolu waxtaankat yi ñooy wax mbéy di sëñ bi di ko firi mais bu fekkente ne dañ kaa wax ci wolof dañuy gën a jegal lool voilà moo tax nag yooyu moom dañoo yitteel trop ni nga koy defee ni am na solo bu ko mos a bàyyi nag yaa ngi ci yoon wi de ndeysaan waaw ñu ngi tur nag bu baax di wàccee fa suñu kàddu pour ñu ne suñu ginnaaw ëppoon ngaa bañ a dugg kay.
waaw ñu ngi jaar bu wér waay. di leen ñaanal yàlla may leen wér rek mën ak fekk ak saa su ne ngeen mën di def lu mel nii. ndeysaan. yéen a ngi jaamu yàlla yéen a ngi liggéeyal seen Tuubaa billaahi. alhamdulilah yàlla. waaw jërëjëf waay. jërëjëf. jërëjëf. ndeysaan mu nga noonu suñu laat. sëñ Mouhamed Loum jàmbaar la de. waaw. am na ci gis-gis bu am solo bu yaatoo yaatu boo xam ne. tubaarkàlla gars yi dañoo baax. waa dëgg-dëgg. ñoo baax moo lool. tax téléphone yi mënu see ñàkk ndax gis-gis yi doomu aadama yi tam da lay dimbali. waaw. ay xalaatukat yu rafet macha allah ñu ngi si biti ak ay boromi xam-xam. ma ngoog ay ca. wax dëgg yàlla. 33 864 77 02 ñoo ngi siyaar suñu mbokki marché yi sëñ Bàcc Gueye Kastoor mi nga xam ne moo njëkk a dugg di siyaar waa marché fiñ miic ñoom sëñ Njaay ak Baye Sey moomu ak soxna soosu nga xam ne ndeysaan fàtte naa tur yi sax jaar naa fa barki démb rek maa ngi leen di siyaar bu baax a baax may jaay gerte caa foofu ca angalu marché bi ak mboolem waa marché bi yëpp ñoom sëñ Mboose. Cheikh ñoo ngi nuyu Ibrahima Diallo sama benn mbokku taalibe Ibrahima Dia. sëñ Ibrahima Dia. waaw ku ñuy topp la lool sax. ndeysaan. di nit ku baax a baax koo xam ne. yàgg na maa topp te sax te xamante wuñu. xaw daf may ma neex ko daal waxtaan wi neex ko. te léegi bu ñu toogee du ma xam. loolu di kéemal na moom. waaw ndeysaan. waaye suñ borom mi def na xamante nañu daal mun naa ma kon yow laa doon kii yow laa doon loolu nag kon. maanaam yitte ji diglu gi muy diglu rajo bi moo koy waral. dëgg la. waaw bu nekkutoon soppe rajo bi loolu du mën a nekk. kon nag saytu gi ñuy saytu ñu ngi koy sant yàlla bu baax daal. di wax ni dolli nañu ak bëgg dolli nañu ay ndam ak tawféex. waaw ndeysaan. yàlla na yàlla defal ko jàmm di nuyu ñëpp rek. jar na ko de di ñaan suñu borom defal ñu tawféex biir ak biti. ak sëñ Tuubaa. amin jëlal ko suñu laat. ma jël ko. waaw. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. suñu laat ñu leen di siyaare bu baax. ñu ngi koy delloo wér ku baax kii. Mor Ndiaye la sonde kapage. sëñ Mor. sëriñ Mor Ndiaye waaw sëriñ Mor maa ngi lay nuyu bu baax. Abdoulaye ñoo ngi lay siyaare la màggal bu baax a baax a baax. mbaa yaa ngi si jàmm. ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax namu leen loolu wax dëgg yàlla. yàlla na yàgg lool kay. di siyaare bu baax sëñ Cheikh Seck. jërëjëf sëñ Mor. ñàkk si émission bi ñu koy doxale am na solo lool. jërëjëf. waaw ñu ngi leen di siyaare leen ñaanal bu baax a baax a baax. waaw émission bi amati na solo sax la ni wax amati na solo loolu wax dëgg yàlla. ndeysaan. ndax yàlla. ndax yéen a ngi ñuy jàngal di ñu gindi. wax dëgg yàlla ndax instant yi moom daanaa suñ ko wàll yoon bu fekkee ne maanaam yoon wi dafa ràppoon ni yéen a ngi koy balay fekklaat ni ñu yoon waaye jaaral leen fii nii. ndeysaan. ndax nii ngeen koy jàngalee dafa am solo ci niveau bi ngeen jàngale mooy nit ki fexe ba ñu xam ne sëñ Tuubaa wax ci boppam moom ci moom ay waxam. te li man mooy comme ni nga wax indi téere yi waxtaanal ci téere yi ak njàngalem sëñ Tuubaa nit ñi xam maanaam lu sëñ Tuubaa jàngale ak li mu jàngale woon. waaw. te seen waxtaan bi loolu lay tegtale. ndax sëñ Tuubaa moom lépp ñëwee ba li mu dem lépp lu diine. maanaam léppam ci diine la ko tënkoon. dëgg la waaw li mu wax ci xaalu la naan lu diine maanaam lu xam-xam du diine moom maanaam loolu itteelu ko. waaw dëgg la de. kon nag jàngal na diine li mu war a jàngale bind ko lépp. li des nag mooy nit ñi jéem ko gëstu pour xam ko. yéen ñu xëy na yàlla surtout ne ba gëstu ba xam ko ba pare toog fi di ñu ko xamal. ñun amuñu seenu fay. ndeysaan. yàlla dong moom seenu fay ñu ngi leen di boole suñu borom ak yoon doon san salam ñaan Seexul Xadiim mu defal leen maanaam mu defal leen tawfeex barke Alxuraan. xol bi rafet la. suñu xol dafa sedd lool ndaxte waxtaan dafa am solo lool ndax dañ ci jàngale bare. walaay dëgg la. ndax wane ngeen yoon nga xam ne ku ci jaar bu soob yàlla boo dee sëñ Tuubaa doo rus. te nag jot na sëkk ñu delluwaat ci jàngal sëñ Tuubaa ñu xamaat kan mooy sëñ Tuubaa. te bañ a topp maanaam riiw rek dem rek. te yéen seen émission bi saa boo ko toppee damay xam ni dëgg yéen a ngi tegaat niñ ci yoon wi. ndeysaan. ndax folklore nekku dara nekku ci ay wax yoo xam ne boo ko déggee comme jëriñ mu génn sànq li mu wax rek maanaam wala fa rek ay jàjj la. ndax comme ni ko sëñ Moussa Ka day tàgg waaye sëñ Bay Jax day jàjj. dëgg la. waaw ki lay jàjj nag mu lay teg ci yoon am ñu leen fayee nag yéen moom ñu ngi leen di ñaan daal dana mënut a wax na ci rajo bi wax dëgg yàlla kontaan ci mbégte bu rëy leen am saa bu toppee émission bi. ndeysaan. waaw leen ba sedd dañ koy topp. alhamdulilah. waaw muy suñu blaat yi dafa suñu Cheikh Assur dafa bàcc mu sàmm ñëpp ñu leen di siyaar ndax yéen ñu doole daal amuñu seen fay. te. ñaan yàlla defal leen seen jublu ci àdduna ak àllaaxira ba ak Seexul Xadiim defal leen ngërëmal Seexul Xadiim. amiin. ñaan suñu blaat moom la suñu borom guddal fanam te wéeral ay ciiram. moom mi ngi ci yoonu daal. alhamdulilah. waaw li ñu ci dégg nag muy lu néew muy lu bari yàlla nañu ko yàlla
defal tawfeex ba mën ko jëriñoo. amiin amiin ndeysaan. waaw te ñun ñëpp yàlla boole na ko defal ñu ci aw yiw barke alxuraan ñu ngi tuwaat baax na ci géej dugub gi dañuy topp émission bi rek waaye dugg moom xam nga rek waaw mu ne mun wax ji quoi mu da waaye des di soog daa duñ ci raw. ndeysaan waaw danañ ci raw ñu ngeen siyaare bu baax. te jërëjëf ñu wàccee kàddu yi foofu di ñaanal ñëpp am jàmm barke alxuraan te yàlla defal ñu daal ñu topp njàng si yow Xadim yàlla daal bu ñu ko mooy. amiin barke Sëñ Tuubaa barke Sëñ Tuubaa. ma nga noonu suñu laat li nga doon wax léegi bari na ñoo xam ne dañuy topp jotaay bi te yàlla dogal duñu woote mbaa boog li ñuy woote sax bariwul gis nga loolu firnde la ci daa mel ni am na ko tàbbee salaamaaleykum aleykum salaam. bu baax kooku Mouhamed moo ñëwaat. waaw sëñ Mohamed moo ñëwaat waaw. kii dañ kaa gëj a dégg de suñu papa jooju ñoom mooy ki daan nuyoo papa Thiam la yaakaar naa mooy daan nuyoo Thiam waaw. waaw sëñ Thiam waaw waaw kooku noonu. ndeysaan xam naa damaa ragal daa na ci ay yitte rek tey woote woon na tey ci bëccëg duggoon na tey ci suba si tey ci suba duggoon na si rajo bi kay ba wax la am solo waaye dafa gëjoon fan yi nag waaw temps yi leen koy dégg ma ko tamit chaque jour saa yi ma daan jàpp kay dama koy dégg émission bu ñu tijji ligne bi rek duggoon na de dëgg la waaw gëj na fi ba tey suba dugg na dëgg la kon alhamdulilah damaa foogal ne temps yi daa jaga di genre moo tax dëgg la kay alhamdulilah comme ñëwaat na ndeysaan waaw ñëwaat na ndeysaan jërëjëf waay jërëjëf sa nemmeeku bi gis nga lii lu am solo waaw lii lu am solo la ndeysaan waaw lu am solo lool ndeysaan sëñ Thiam moo tax nit ñi dañoo baax de lool sax lool ndeysaan nit ñi dañoo baax xam nga ni kii ko am reconnaissance wallaay sëñ Mbaye Sène taximan tam moom namm nañ ko lool waaw ndeysaan dëgg la nañ ko gis sëñ Mbaye Sène ñoo ngi koy siyaare baax a baax moom it wax dëgg yàlla ku yàgg daan woote la ci rajo bi dëgg la kay ñoo ngi koy siyaare baax a baax ak sëñ Xaadim taximan waaw dëgg la di ñoo xam ni daan nañu yóbbu baax a baax ñoo ngi koy siyaare baax a baax di siyaare bu baax suñu mbokk chauffeur itam ñoom ñëpp di leen ñaanal bu baax yàlla defal leen jàmm bu ko defee 33 864 77 02 gis nga sëñ laat dafa am loo xam ne dafa am solo mooy njàngaleem sëriñ bi nii ñu koy indee nii di ko faram-fàcce ak di ko kii nit ñi waaw loolu dëgg la moom waaw dafa am solo lool ndax moom waxal na boppam ni fa in xaraqat ka lahabul miraa fasfi bi ma issumti wal igdai waaw loolu la wax de nee na bu fekkee ne sawaraw werante dalaa lakk sawara werante waaw nee na nga ko saafara ndoxum noppi waaw nee na moom koy saafara sawara werante bu la aalee ba lakk la waaw nee na wutal ndoxum noppi rek xëpp ko sëñ Tuubaa waxaat ni in la dëgët ka aqrabul xisaami nee na farraqiha bil afi wassalaami nee na jiit bu la fi tee jiiti dàggasante ak di xastante waaw bu la fi tee nee na wutal sëriñ boo xam ne moo ak moccam bu ku la koy moccal ci baale ak jàmm alaf ku lay baal ak ku lay may jàmm waaw nee na daal jiiti dàggasante bu la fi tee nee na wutal mocc kotub jàmm waaw ak jéggale mocc ko moo koy mocc allahu akbar mun insa warat ka xayatal adaawa fa raqaxa bi nusxi wa saxaawa nee na bu dee dalaa buusu waaw jaani noonoo bu la buusoo waaw yaa ngi déggam fa raqaxa bi nusxi wa saxaay nee na jaani noonoo bu la buusoo nee na na nga ko mocce laabiire ak tabe ki la noonu Serigne Cheikh waaw boo ko dee laabiire te tabe ci moom est-ce que noonu nga dina sax déedéet nee na in sakarat ka xamru xëysin wa xasad waaw fa sharab miyaahi sabri wa zuhdi tufat nee na bu fekkee ne dalaa màndiloo waaw sàngaras mer ak sàngaras kañaan sàngaras su tudd mer ak kañaan bu fekkee ne dalaa màndal waaw nee na na nga naan ndoxum muñ ak dëddu loolu la sëñ bi wax waaw loolu la sëñ Tuubaa wax ci yàlla mu ne in abati nafsu bila ruju'i fakun muhaariban lahaa bil ju'i nee na bu fekkee da ngaa def loolu lépp sa bakkan bañ waaw ni lu dellu si waat
nee na na nga wut ngànnaayul xiif xeex ak moom. ngànnaayul xiif. waaw ku tedd ki fu mu nekkoon. ah yow kay bàyyi ba ci cat la. man ko ku tedd ki fu mu nekkoon. daa añ ba suur di nelaw. waaw ku tedd ki foo nekkoon juróom minute lañ moon dese de demal. déedéet dama lay bàyyi nga continuer. waaw ma waxaat dama borom Tuubaa dane in abati nafsa bila rujaa maanaam bu fekkee ni dangaa wut li mu doon wax mooy bu fekkee ne dalaa buusu. jaani noonu dalaa buusu. nee na nga wut laa biire ak tabe mocce ko. bu fekkee ne dalaa màndiloo sàngaras mer ak sàngaras kañaan nee na nga naan ndoxum muñ ak dëddu. nee na bu fekkee ne fa in abati nafsa bila rujaa bu dee sa bakkan dafa bañ a dellu si nee na fakkun muhaariban lahaa bil ju'i waaw fakkun muhaariban lahaa waaw kay nee na nag kon bu boobaa na nga jàmmaarloog moom fas yéenee xeex ak moom ci ab xiif ngànnaayul xiif ngay jël fas yéene koo tay kon ndekete bakkan lu ko mënal dara mooy xiif rek ak daaw waaw loolu day sëñ bi wax na ko ci uxa waaw bi mu ne arkaanu baytil jamil xawmi arbaatun la ci teg waaw kay waaye nag bi xaayu xassasu bunyaanul wilayaat lan ndeysaan sumtun wa joun tawilun baxdahu saharun wa uzatun an shuyuxin bil isharat lan ndeysaan bi ci njëkk mooy le silence sumtun mooy le silence waaw mooy noppi waaye nag ci lu amul benn profit noppi ci lu amul njariñ moo tax muy wax waaw xam naa bu ñu jëlee kii rek mën a yëkkati jotaay bi. salaamaaleykum tamit da ngaa tooñ da ngaa waroon teel a ñëw. salaamaaleykum. waaw waaleykum salaam. ku baax kooku. Mohamed moo ñëw. sëñ Mohamed. waaw ñu ngi tuur nag de. dee amul solo. xéwal la. waaw xam nga sànq da ngeen nekkoon ci bayit bi wax noonu jékki-jékki jël ci bayit bi benn xasida jëlaat ci benn. mais man daa am bayit boo xam ne nii suñ jëwriñu daara bi ñu ko waxee ba léegi. man bayit boobu noonu. mën naa wax ne bu ma nekkee si yoon yi léegi nekk ni bu ma war a nekk moo tax ndax Cheikh Ndaama Baye Fall lañ koy wax Cheikh Pape Diouf mais Cheikh Ndaama lañ koy gën a xamee mu dëkk Yoff toog nga mais Kayar la dëkk mais Yoff la nekk laa bu ñu daan def daara ba pare mooy waxtaan mooy isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahman ay xasada waaw mais bi ñu firilee loolu nee na daal waaw murid nekk fu ne rek ngërëmal yàlla la fóoru waaw léegi man maam si dégg ne kon man bu ma nekkee di football kon nekkatu ba murid bu ma dee foofu noonu fan laa jëm bu ma nee di foo nekkatu ma murid bu ma ko dee fan laa jëm waaw moo tax bi ma comprendre bayit boobu noonu yu bëree wala boog mën naa wax ni caaxaan yëpp dama kaa tegee tan ne nekk si li nga xam ne nii bu ma sëñ bu fekkee du ma ne bàyyi man dégg-dégg boobu laa samee depuis boobu léegi nag bayit boobu fu ma ko déggee day mel ni keroog la ko sëñ bi bind yàlla xam na loolu macha allah tuwaat bu baax di wàccee foofu suñu kàddu waaw isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahman ay xasada lañ koy tontu rek soog a yeggali li ci sëñ Tuubaa jublu mooy murid mooy ki nga xam ni ci ngërëmal yàlla lay xëy ci lay gontu waaw murid baatu murid ci baatu iraada lu jóge al iraadatu mooy l'aspirant waaw léegi sumtun wa ji'un tawilun ba'dahu sahrun wa uzatun an shuyukhun bil isharati bi ma doon wax bi ci njëkk mooy le silence bi ci des mooy la faim mooy ñam la faim mooy ñami xiif bi ci des mooy l'isolement mooy la certitude Souleymane ñoo ngi tàggoo ndax la fréquentation constante des personnes est un signe de faillite spirituelle macha allah nit ñi tënk nañ ci ku jublu yàlla bi ci des nag mooy les veilles mooy taxaw guddi yi ci jaamu yàlla ñeent yooyu mooy arkaan yi ma doon wax arkaan nag soo ko déggee mooy plier mooy ñeent piliers yi nit yàlla di samp ngir àgg ci yàlla waaw tàggul kon ñoo ngi sant bu baax a baax waaw di leen sant di leen gërëm di ziar mboolem mbokki taalibe yi di ziar nag sëñ Ablaye Diop le directeur di ko ñaanal yàlla guddal fanam te yàggal taxawaay jërëjëf waaw di sant sëñ Moustapha rek jàng di ko wax ne da ngaa yéex a ñëw tuuti waaye da ngaa am solo ci liggéey bi waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah macha allah jërëjëf sëñ Blaat jërëjëf sëñ Moustapha jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñooñu doon teewlu yëpp ci gox yi fasantikoo
kon dañ leen di jox suba ak jàmm rek incha allah dana ànd ak yow sëñ Abdou Lahat kon bu ko defee ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf. Dakar. FM moo neex moo dàkk si rajo yi. Vous écoutez Océan FM 98.7 Dakar. Océan.